كيما تقود سمامي للرثيات حمد سليمان بسرفي خمسيات كيما تقود سمامي للرثيات عدت لتزداد قلبي حسن بهجتها وواجهت للحدايا بالمبرات أمست طيب نفسي كي أميل لا وحاولت ميل قلبي للحظيات وقاتفتني بما يقول خطبتها وازلت صدق وعظ بالرقيبات طورا تجيني وتولني جوائزا وتارة يا تحتي بالبشارات لكن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Mahmoudan Sakho moo leen di nuyu te di leen ziar di leen bal xaq di leen bal waq di jëlee ci nuyu bi ak ziar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal yàlla na suñu borom defal suñu bëgg ci moom te yàlla defal ko ak bëggam ci nun barke Xadim Moussa ba yëlee naar yëpp yëg ci kanamam di ziare Cheikh Amdi Modou Mbène Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ko fi nekkal tey ci kaw suuf di ziare mboolem Baye Fall yi ak mboolem mbusoo bi ñëpp rek di leen am mbégte nit ci jotaay bii nga xam ne ñu ngi koy tuddee ëttub mag ñi muy am fii ci rajo Baol Média 88.5 ci boole tabla caa bi ci xàll wi jëm Touba kilifa gi di sëñ Modou Diop Thiat ñi di ko ñaanal yokkoo yàgg barke Xadim Moustapha di ko ñaanal mboolem waa kër gi ñëpp rek soxna Warxaak sëñ Abdou Lo sëñ Fallu ñun lépp ñu ngi leen ziar di leen ñaanal yàlla na leen suñu borom kàttanal ba barab bi àgg fu ñu ko foogee barke Xadim Moustapha di ziare ñëpp nag di ñaanal suñu jëwriñ ja suñu soppe ba suñu wëllëre wa sëñ Mangone Thiam moom Cheikh Amadou Mountakha nga xam ne jotaay bii moo ko sos te tey suñu borom yóbbu ko ca barsàqul Muhammad yi ñu koy ñaanal yàlla na suñu borom xare àjjana yóbbu ko ci àjjana yi gën a koy barke sëñ Touba wane la ko sëriñ Basiru te njabootam gi suñu borom teg ci loxo barke Xadim Moustapha ni nuyu ñëpp di ziare ñëpp nag di am mbégte nag tey ji lool ci sunu gan ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ëtt bi tey ki ci jiitu di sunu kilifa di ku baax ku nu yàgg dégganteel te xam naa tey la yàlla dogal gise gi muy Baye Ousmane Gueye tey sur l'Ansir ñu bari xam ko yëngoom bépp ak dalam lépp di sëñ bi rek moom ci lay xëy ci lay gont ñu koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal fan wu gudd lool wànde ko wér waaye di nuyu suñu jëwriñ Baye Sadda itam mi nga xam ne moo kilifa ak jotaay bi di ko ñaanal moom itam fan wu gudd ko wér barke Xadim Moustapha di nuyu mboolem gaa yi ci biti ñëpp rek di nuyu itam sunu gan nga xam ne mas na fee jaar muy Oustaz Saliou Ndiaye muy sëñ daara bu baax di yarekat di jàngalekat jaaroon na fi macha allah depuis waxtaan wu am solo moom tam ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Xadim Moustapha barkeb alxuraan suñu borom defal ko bëggam sëñ Saliou ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar xam naa kon ci gàttal rek dañuy jëkkante waxtu yi rek jox Baye Ousmane mu nuyoo bu noppee jox Oustaz Saliou mu nuyoo ñu wéyal waxtaan incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Mouhamadou Sakho ñu ngi lay fay nuyoo nuyu sëñ Saliou Ndiaye mii nga àndal waaye nuyu sëñ Modou Diop Thiat kilifa barab bi di nuyu mboolem ñu ko jàppale ci liggéey bi ci biir nuyoo bi ñu jiital ñaanal xalifa sal murid Cheikh Mountakha Mbacké ibn Cheikh Bachir ñu ñaan mu gën fa yàgg na wér gën a mucc gën a am tawfiq taysiir incha allah borom fi daw si di ko ñaanal ñu ko fi wutu muy sëñ Moussa Gaye ak sëñ Maam Cheikh Gaye magam ñu yàgg te wér kon sëñ Mouhamadou Sakho ñu ngi lay jaajëfal ci invitation bi nga invité
ci plateau bi waajal tabaski ñu jaajëf bu baax a baax a baax. barakallahu Baye Ousmane nuyu bu matal la tubaarkalla ñu lay ñaanal ci barke boobu Daaru Xudoos rek li nga bëgg yaa xam suñu borom defal la ko ndax lii de réer ci noonu lool ndax bir ngeen na amoo jot te bi nga ñëwee léegi yàggul jamono yi yaa ngi mu tane xam naa bi nga ñëwee léegi xam naa amagoo boo dee am na ñetti fan tam yàggu amagoo fii kon boo nu wuysee fii bi ñoo am ñor gu la jotaay bi ñor rek moo ko xoolal waaye su jot yàlla na suñu borom defal kàttan te defal ci tawfiix barke Sëñ Tuubaa kon Sëñ Saliou ñu bàyyi la nga nuyoo incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mahamadan ñu ngi sof suñu nuyoo ci seen ñaari nuyoo yu sell yu tedd yu barke li nga xam ne doy na sëkk buñ ci tegul noonu dara itam ngeen yóbbaale ñu ci di gën a ñaanal bu baax xalifa bi di Cheikh Mamadou Muntaxa waaye di ñaanal bu baax it ki nga xam ne mooy xalifa Maam Mor Jaara borom saam di siyaare bu baax sama wasila sëñ Moustapha Mbacke Alaaji Xaadim Mbacke conférencier ak mboolem njabootu Alaaji Xaadim yëpp di siyaare waa Mbusoobe ak mboolem fu mbokkum taalibe nekk rek di siyaare sama waa kër ak sama waa koñ di siyaare mboolem fu mbokkum taalibe nekk di déglu di ñaanal bu baax ak a jaalewaat sëriñ Abbas Ndiaye li nga xam ne moo doon chef de village su Mbusoobe te génn àdduna ci jamono yi nga xam ne talaata ji ñu ko doon ñaanale démb la dellu siwaat di ko siyaar waa këram di ko siyaar waa bureau ba yëpp ñu ci tuddee ba Ibrahima Diouf mu yóbbaale ñëpp rek suñ jàmm saaw ñoom suñ Ceerno Diouf ak suñ Mourou Awa Sall ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey ba di siyaare suñ Abo Bousso baax mi nga xam ne mooy xalifa suñ Ceerno moom suñ Moulay Bousso di tënk foofu rek ba dellu siwaat incha allahu taala. barakallahu Sëñ Saliou néew bi matala ne tabarkalla suñu borom defal taw bi tey si di soxla daara ja ndax Sëñ Tuubaa xam naa tey mu mel ni tey jii jotaayu tey bii di jotaayu mag ñi damaa bëggoon ñu jëmale waxtaane ci lu ñaan tabaski ndax wala fi dañuy wax ne lu def waxu lu ay di njàmbat te mel na ni fi tabaski moom mel na ni lu waaye laaxaale ko ci jamono yi toll nii Sëñ Saliou mu bëggoon a ñu tàmbali suñu waxtaan ci baatu tabaski ndax damaa dégg ñu naan seen weeru seen xijja naan tabaski ba noppi mu mel nii dafa am ab xew-xew bu ci amoon ma bëggoon ci tàmbali ñu wax ñu nga leeral ma tabaski mooy lan ak lan moo ko taxoon a jóg bu defee ñu wéyal waxtaan bi ci kan incha allah taala. su ko defee kon suñu Mamadou ni nga ko waxee tabaski wolof moo koy wax arab di wax udhiyatu nag bu ko arab waxee bu dee ci làkku arab baat bi jëmi baat bi ci boppam li muy tekki mooy gàtt boo xam ne dañ koy rendi ci waxtu yoor yoor ñu dàkkantele ko heure ba di heure yoor yoor nga xam ne tey boo ko defan lu jiitu yoor yoor bi du wér waaye soo ko defee itam ci gannaaw yoor yoor bi itam am na ci côté yoo xam ne danañ la ko nangul am na ci côté yoo xam ne duñ la ko nangul ndax dañuy wax ne ki ko am ci bis bi na ko def ca waxtu wa bu waxtu wa jàllee nga xam ni bàyyi na ba midi jëm digg bëccëg ba nodduk tisbaar su boobaa day bàyyi ba ëllëgati kon boo ko defee lu jiitu heure bi du baax waaye boo ko defee après heure bi itam du baax bu dee ci wàllu sariatu islam nag gis-gisu islam ci boppam mooy gàtt boobu ñuy rendi ci waxtu woowu dañ koy jaamoo yàlla ab gàtt la boo xam dañ koy jaamoo yàlla fi mu bàyyeekoo nag mooy sunna soo xam ne sunu maam Ibrahima alayhi salaam moom la ko sun borom gàlloon ci kawam ndax yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam dañoo wax ni dem na ba am téeméeri at ak ñaar fukk wala lu ko jege te amut njaboot soxnaam si ñuy wax saarata moom it dem na ba am lu mat juróom-ñeent fukki at wala lu ko jege te amul njaboot waaye saarata moomu nag yoroon na benn xale bu jigéen bu ñuy tudde ab jaam ndax ñoom dañoo reconnaître doon jaam ci jamono jooju Haajara doonoon jaamu saarata
saarata nag yàgg gu mu yàgg Ibrahima alayhi salaam ba ñu màggat te amuñu njaboot te mu yéene Seydina Ibrahima alayhi salaam njaboot mu ni ko kon da ngay jël sama xale bu jigéen bi ma yor nga takk ko soxna ndax moom comme gone la toll na ci am njaboot nga takk ko ndax nga mën ci am njaboot yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam daal di jël soxna soos ñuy wax Haajara am ci benn doom bu góor wala jenn doom ju góor wala léeg-léeg baat yi ba Ousmane dina ma dimbali ñu koy wax Ismaïl alayhi salaam Ismaïl la moomu nag bi mu demee ba jot buntu kër ni ko wolof di waxee xam ne tàmbali naa man dara tàmbalee mën a jëriñ ay waajuram sun boroom di xool yontu yàlla Ibrahima ba xam di ko nattu ba xam moom yàllaa ko gënal njaboot wala njaboot a ko gënal yàlla mu feeñu ko ci ay nelaw ni ko reyal sa doom ji di Ismaïl bu xëyee na nga ko rey yontu yàlla Ibrahima alayhi salaam daal di yeewu amul lu muy def daal di woo Ismaïl alayhi salaam ni ko doom am na lu xew de mu ne ko lu xew mu ne ko sama borom day wan na ma ci ay nelaw ni naa la rendi inni ara fil manami an asba'aka sun borom wan na ma ci ay nelaw ni naa la rendi Ismaïla daal di nangu gu rafet daal ni ko yaa abati ifal maa tuumaru sa tajiduni insha allahu mina sabirin waajur defal lañ la sant ci man dag ma fekk ma bokk ca way muñ ya naa ko muñ gu rafet dañ wax ni bu fekkoon ni léegi la boo muy tuut da ko naan bàyyi ma ñëw dem ca ndey ja ñu dem laqi ko kër ndijaay ja wala kër maam ja wala nangam bokk yu jóg loolee ba mu amee ci kéemaanuk suñu borom Jibril wala Iblis laanatullahi alayhi daal di ñëw taxaw pour yàqal Ibrahima daani koy ne yow kat man maa la doon feeñu di la nax di la seetlu ba xam waaye bul rendi sa doom ji Ibrahima daal ni ko yow day leer gi ma gis du sag leer mu ne ko mu ne ko ndax sag leer gi ma gis dafa xal la wala dafa xonq bokk waaye te leeruk suñu borom dafa weex leer gi ma gis dafa weex te yow sag leer weexul daal di jël juróom-ñaari xeer sànni ko mu daal dem ca Haajara daal ni ko ne yow de gone gu jigéen gu toll ni yow di door a dugg àdduna amoo lu may sa taaw bu góor bii sa borom kër bëgg koo rendi ci ay caaxaan kooka daal di jël juróom-ñaari xeer sànni ko ne ko bu fekkee yàllaa ko digal ànd naa ci mu daal dem ca Ismaïla alayhi salaam ne ko yow fii nga toll sa baay amul ko sa yaay amul ko dul yow fii nga toll tàmbalee man dara sa baay bëgg laa rendi ci ay génte kii dawal na butu ji kooka far juróom-ñaari xeer sànni ko ni ko bu fekkee yàllaa ko digal ànd naa ci muy ñaar fukki xeer ak benn yi nga xam ni ujaaj yi dem Màkka moom la ñuy sànni jamra ñu koy tuddee jamratu ula ak wusta ak aqba ula mooy fa Ibrahima taxawoon di ko sànni wusta mooy fa Haajara taxawoon aqaba mooy bu mujj ba mooy fa Ismaïla alayhi salaam taxawoon di ko sànni suñ borom waxan ni wa man taajjala fi yawmayni fala isma wa man taaqara wa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaqara ila aw kama xaal dama teewlu aay bi ku maanaam nga xam ne ñetti fan yi ñuy sànni jamra ku mu neex nga sànni ko ci ñaari fan moo tax suñu borom ne ku yàkkamti ba sànni ko ci ñaari fan baax na nga xam ne boo demee bis bu njëkk bi da ngay boole ñaari jamra yi bisu ñaareel ba nga boole waaye bu ci nekk bu la neexee bis bu set boo demee sànni benn jamra bu ëllëgee nga sànni bu ëllëgee nga sànni moo tax ujaaj yi nuñu mën a toll nombre bu nu mu mën a toll ujaaj bu ne dina for ñaar fukki xeer ak benn taxaw ci ñetti jamra yooyu loolu moo ko waral Ismaïla nag daal di wax baayam ni ko xam naa ni ñeewante nga ma waaye da ngay takk sama bët yi ba doo ndax bu fekk yaa ngi may mën a xool rek doo ma rendi waaye da ngay takk da nga may yeew ba ma dëgër ba du ma yëngatu ba deret ji di la tax nga xam bu ma demee sama ndey bu ko gisee ma am xelam dina xaw a ñugg yu demee noonu ñu déggee ci première ni kilifa gu nangu ndigalal borom bi subhanahu wa taala nga xam ni yàllaa ko gënal lépp ak fi mu toll waaye soxna su nungu ndigalal yàlla waaye nungu ndigalal borom këram ci amul sax sikki sàkka ci bi ko borom kër bi ne sa doom ji nii waaye doom ju déggal waajuram ba noppi gëm yàlla nangu dogalub yàlla amul sax lu muy hésité da ko daal ni ca saasa defal li la yàlla sant dinaa ko mu léegi nag gàtt boobu Ismaïla bi ko baay bi tëralee nag pour war koo rendi
Ibrahima bu rendee paaka bi du nangoo dagg ndax paaka bi yàlla joxu ko ndigalal dagg yàlla joxu ko ndigalal dagg bu rendee rek mu defee ne paaka bi ñëwul mu dem daasaat ca saasa la sun borom wax Jibril alayhi salaam ni ko gaawal dem àjjana jël fa am xar yit ko Ibrahima mu wattee ko Ismaila keroog wax nañ ni keroog la Jibril alayhi salaam masar naaw juróom-ñaar fukki junniy laafam yépp ndax sun borom da ko wax ne ko boo yeexee ba Ibrahima rendi Ismaila dinaa dégraté sew tur ci àjjana dootoo duñ jiiti malaaka yi te bëggul ko dégraté Ismaila daal di ñëw baayam daal di koy tëral Jibril alayhi salaam ñëw rocc ci Ismaila tëral xar mi Ibrahima dawal paaka bi daw mu rendi daal di siggi taxaw ne alhamdulilahi rabbil alamin segam jëfe naa sama ndigalal borom pour moom doom ji la rendi Jibril alayhi salaam ni wax ci wetam ni ko alhamdulilahi rabbil alamin man maa war a sant man mi nga xam ne bu ma yeexoon ba nga rendi Ismaila ñu dégradé ma xar mi daal di wax ne maa war a sant yàlla man mi jóge àjjana di fa delluwaat léegi Ismaila ni déedéet man borom deegu fomm gii kenn warut a sant maa war a sant ndax war na dee te deetoo ñu ne nag mboolem xaaji cant yi ñeent aji sax la di ñeel yàlla cantuk Ibrahima ak gox xarma ak Ismaila ak gox Jibril alayhi salaam lii daal mooy li nga xam ni mooy cosaanal tabaski su ko defee nag tabaski googu nag bu ñëwee gàtt boobu nag islaam nee naa la bu dee ci làkk wi mooy li ñuy rend ci yor waaye bu dee ci lislaam gàtt boo xam dañ koy jaamoo yàlla gàtt boobu nag bu ñu ko rendee ba noppi ñetti cër lañ koy def benn bi dañ koy lekk ci bis bi benn bi dañ koy sarxe benn bi dañ koy denc ndax it nag islaam bëggul yàq islaam bëggul yàq rey xar mi togg ko lépp ci benn bis di ko wetti ji wax dëgg yàlla mën naa ñàkk moo tax islaam ni jox ci dëkkandoo yi waaye dencal li ci des itam ba soxlawaat ko ndax biir du def barca a ko des kon moo tax ñu wax ne nag sunna la waaye ci ko man tabaski sunna la waaye ci ko man kon waxuñu ne farata la de dañ nit sunna la waaye sunna si itam alal mustati sunnatun alal mustati ku ko man ki ko man nag na doon as gor di ab jullit moo xam mag la moo xam ndaw la ndax ndaw mën naa am tabaski ndax mën ngaa am xale boo xam ne waajuram bàyyee na ko alal joo xam ne am tabaski xañ na ca war na góor war na jigéen yoo xam ne ab jullit la nekk ci diine lislaam ñi nga xam ne nag ñiñ ko teggil daal mooy ajkat yi nga xam ne ñoo nekk mun naa di aj ca jamono boobu ñoom hadiyu la ñuy rey hadiyu la ñuy rey moo tax dañoo wax ni bu fekkee ni tabaski la xara gën bay topp ci nag topp ci gëléem topp ci waaye bu dee hadiyu ca Màkka gëléem a gën nag topp ci bay xar doog a ñëw ndax hadiyu moom la ndawal ga gën a bari gën a baax waaye bu dee ci fi mu ne nii ki am alal jënd aw nagam nga am saw bëy yaa ko ëpp tuyaaba yaa ko ëppum tabaski yow yaa amum tabaski ci kawam kon war nañoo xam ni xar baaxe ni la bëy baaxe nag Sénégal dañoo am problème ci bëy waaw boo yeewee bëy bi ganay koñ ba tàmbali sa waa kër tàmbali waaw kon daal su fekkee ne itam ñëpp la warit mooy yow sa bopp waa kër gi ñëpp ñi nga jaboote ñëpp say doom say soxna sa waajur yi nga xam ne yaa leen yor ci biir kër gi yoral leen seen lépp yaa leen di tabaski waaleel yaa leen di tabaski waaleel nag tekkiwut kenn ku ne da nga koy jëndalam xar waaye mennom xar nga yéene waale ci kër gi yëpp doy na sukk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari xar ya mu rendi woon benn ba daa waxoon ne maag sama waa kër bi ci des mu wax ni mboolem xeet wi ba yowmal xiyaam kon fii ba yowmal xiyaam ku amutum tabaski rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbaale na la bu ko defee nag waxtu wi mooy waxtu wi nga xam ne mooy waxtu loj bi mooy waxtu rend bi waxtu rend bi it bu ñu julli jee ba ñëw lay doon kenn du ne tey la tabaski rek daal di fajaru rendi sab gàtt mbaa nga xëy rendi sab gàtt mbaa ñu ne suba la tabaski nga rendi sab gàtt ci guddi njóobeen bu ci yàkkamti ba def ko sam tabaski du baax wax nañ ni itam waree suta jëkka rendi ilimaan waree suta jëkka rendi ilimaan kon boo demee ca jullikaay ba
bu ñu jullee ba sëlmal ilimaan di xutba dangaa war a ne xutba ba ndax xutba boobee ci julli gi la bokk ndax message la bu ilimaan di jàllale ci bis bi te ndaje ya pour ilimaan dajewaat ak mbooloo mi yombut su ko defee kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam wax na ni gàtt bi kenn du ci jaay dara kenn du ci jaay dara kenn du ci jaay der kenn du ci jaay dara bu fekkee dangaa woon ku la ko defaral ba màggit ab xaalis nga koy fay bu la neexee nag yëkkati ca ndawal nga may ko waaye ab xaalis nga koy fay waaye sañoo ko ni ginnaaw dama laa waroon a fay ab 5000 francs kilo ndawal nangam la naa la ko déedéet loolu duñ ko def su ko defee kon léegi ñu bàyyi Ousmane xëy na ba ci kanam su ko defee ñu mën a dellu siwaat nag ci bis ba nag bu jotee ba ñu war a rend gàtt ba nag ni islam wax ne noonu la ñuy rendee ab gàtt su boobaa dañ ci dellu si asalaamaaleykum wa rahmatulah ba ci kanam. jërëjëf sëñ Saliou macha allah waxtaan yi matériel sëkk tubarkalla leer lu am solo la jërëjëf yàlla suñu borom gën a yokk xel mi te barkeel ko gàtt Xaadimu Mustafaa xam naa Baye Ousmane yow fi ma lay laajee rek mooy ci biir waxi sëñ Saliou damaa dégg mu wax ci lu am solo lu mot a delloo si ndax man damaa gis waxuma la bëy waxuma la xar mu jigéen waaye xar mu góor sax dañoo dem ba di ko xeeb maanaam li ma bëgg laaj Baye Ousmane damaa gis maanaam mel ni yow léegi soxna si ci kër gi dafa mel ni moom xar mi moom da cee am benn wàll loolu la xaw maa jaaxal ndax damaa gis ñaa xar mu jiw de jëkkëram ci xar mu mam ko reyal man may laaj nag moom jëkkër ji moom ndaw si moom xar mi wala yàlla lañu koy reyal Baye Ousmane kon Baye Ousmane bisimilah. ok jërëjëf sëñ Mouhamadou Sakho waaye ñu jaajëfal sëñ Saliou Ndiaye examine maanaam waxtaan wi jërëjëf danaa ñëw sa laaj bi waaye ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi alayhi salaam dañuy jaajëfal sunu Ibrahima alayhi salaam ndax moom yàlla ko teel a yee teel koo gindi dafa na junee rek daxentu yàlla moo tax ba yàlla woon ko boppam moo tax bi nga xamante ne yàgg na lool ci at mag ba yàgg na dootu am doom yàlla jëng ko doom ji muy Ismaïla sunu doom di ko nattuwaat nag ndax sunu borom nee na ni ma mel mooy ndab loo xam ne dañ caa bëgg a def ndox ba kere sawara nee loolu mënut a nekk ndox sawara mu ne bokk ndab man xool man dong maa fay toog xajulu ba ci keneen te Ibrahima sama soppee sama xarita ma xool nag di ko nattu nag ba mu ko nattoo nag ci reyal sa doom ji mu nangoo gi mu nangu yàlla tawfeexal ko soxna su baax su dégg ndigal ak doom ji dégg ndigal ñu daal di koy déggal ko ñu ko déggal nag daa mel ne foofu nga may laaj bu ko defee ba mu ko waxee doom ji Ismaïla mu ne ko waaw defal la sama borom comme suñu Saliou Ndiaye nettalee noonu la demee mu waxtaan ak soxna si ne ko man ko sama borom dama sant nan lay suñu doom ji mu ne ko waaw man de jiwoo naa si lu sa borom wax def ko waaw Ismaïla rafetlu ko lool ñoom ñëpp ñu sant dégg nga ñu def ko defeen woowu ni ko suñu Saliou Ndiaye nettalee jël mu la si jaaraat defeen wu rafet Jibril ñëw ci ñëween wu doy waar wu gaaw mu matale muy mboolem xaaj ñeent yëpp ñaan suñu borom dégg nga bu ko def fii nag jamono dox baag si fii nag tabaski war na waaye du farata sunna la su akkat léegi boo ko amee def ko soo ko amul li suñu Saliou wax yonent bi alayhi salaam nee na ñaari gàtt yooyu mu defoon benn ba da ko fasaaleel xeetam yëpp booba addinay tukki waaye nag soo ko amee def ko soo ko amul wàcc na la dinaa ci indi benn xasa bala noo jeexal la waxoon waaye bu ko defee xar mi bu dee menn borom kër gi mooy tabaski fasaale ci waa kër gi waaye nii jigéen ñi xewal naa sama xar mi sama léegi la moomu ñu xar tabaski mi bu dee menn borom kër gi moo ko moom mooy tabaski su fekkee ne borom kër gi nag dafa am woyof bopp ba moomale ko soxnaam moom tabaskiwut tabaski nag ku am war na la soxna si doom ji bu ñu ko amee ñoom ñëpp mën nañoo def tabaski waaye bu fàttali ne si Saliou waxoon na la yàq ki baaxul si loo xam ne sëñ bi da ko bëggul ba noppi di ko aaye te ko def mu bañ la ëpp naa def mu yàq léegi boo lewatalee sa tabaski ba noppi ñetti ceeb yi nga ko séddalee bii nga jëfandikoo ko ci bis bi bii nga saraxa ci bii nga denc ko ba ëllëg tabaski xam nga bis bi jëkk bi soo ko amee nee na nga def ci yoreel bi ñoo ko sëñ Saliou waxee boo ko amul suba saa boo ko amee nga def ko ci yoreel ba ba ñetti fan a jàllee nag wàcc na la soo ko amul wàcc na la waaye jigéen ñi nii nga xam ne dañu ko def ab sànja di ko waajal di ko xottil ak xar ma ni la war a ma te dañ cee taamu xar mu góor naam
boobu nga jëm bëy maanaam bu xar amul bu góor nga jëf jegal ba bu ab tàppaanga bu tàppaanga amul nga def bu jigéen ba foofu jàllee nga indi bëy bu góor ba mooy boobu nga indi bu jigéen ba noonu ngay toppee ba ci nag ba gileem waaye xar mi li muy woyof li muy gàtt-gàtt moo gën a sunu borom ndax tabaski ngeen di alayhi salaam daa wax ne ab jur deful lu gën ci tabaski tuur deret te muy bis boo xamante ni itam yi woo daa bari na lool suñu ko toppee ci guddi ga surtout boo tabaskee ba noppi guddi goo gee ngay la nga daan jaamu ci yàlla da nga ko war a yokk jaamu yàlla gën a nee na la ci gën a baax tàmbale ko ci alxuraan ak sikar julli ci yonent bi boo ko defee kere bis ci kere xolee dee yow sa xol du ci bokk sa xol lay dund waaw bu ko defee nag te Ibn Abbas nettali na ko ak tabar ñoo ñëpp nettali nañ ko lu mel noonu kon lu mat a farataal la waaye du am mbumbaay ak jaamu yàlla la goo xamante ni sunu la ñu fedd li bu ko defee ñu def ko nag ci yéene pas-pas bu sell bañ ko tudde am po wala puukare ba ci warlu yoo xam ni yàlla taxut loolu suñu moom du ko nangu kon suñu Muhammadan yaakaar na dañuy taxaw ne foofu ba kàddu gi ñëwaat ci ñun incha allah. Baye Ousmane jërëjëf barakallah man de Baye Ousmane li ma jaaxal mooy moom jëf yi dafa mel ni kon dañ cee boole li ci bokkut ndax gannaaw bëy moom bokk na te man ma gis koo xamante ni ci Kawlax dafa dem Baye Ousmane jekk bañ ne subal tabaski amul lu njëgu bëy mu di ko nëbbu dem jekk ba jant soo mu jënd bëy indi ko fat ko ci néeg bi ci waañ wi daal di koy tëj daal ne day bañ ay ndaw la nga xam ne bëy la tabaski waaye nga xool suñu borom bu lay nattu nañu julli ji ba ñëw mu daal di woo doom ji ñëw ne ko nag léegi da nga koy ñaatu fexe ba bu mu meem mukk ñu xam ne bëy laa rëy waaye bi nga xam ne suñu borom dogal na ñu tër xar mi ba kii bëy wi ba di ko lewetal nguur si nga xam ne moo ñaat doon aw melantaan matt ko ci ndodd bi mu di ko faxas mu bàyyi bëy mu yuuxu bi mu ne mbee moom tam mu wàcc bopp bi di ko dóor bëyee fër ci Baye Ousmane nga xam ne wallaahi lasim keroog ca takkusaan la bëy fay barke sëñ Tuubaa takkusaan nga xam ne nga xool kooku sëñ bi ndax xam nga sabab bi mooy dañoo gànt dogal yàlla waaw dëgg la ab julit bokk na ci li màndargam julit lu yàlla dogal mu neex la waaw dëgg la soobul yàlla ñoom ñu am xar waaw lu am ko bëy la yàlla dogal dañ ko war nangu nag moom nag bi mu koy dóor nag nguur si nag wàcc bëy wi rek bëy wi ne mes ñu di ko dàq ba mujj yàgg dañoo mujj toog ba ca takkusaan yàlla xam ne bëy la bëy wi dóor nga xam ne ñoom bis bu waaye bu leen yàlla gindi waaw foofu la ñuy tàmbalee jàng yàlla ndax yàlla mën naa du lu métti de waaye du def loolu du def wallaay lu mu def daa gën barke sëñ Tuubaa su fekkoon lu yàlla la lu war a am ci bis boobu la dañuy am xar ma gën dañuy am xar ma gën waaw wala jagal wala bu jigéen loolu lépp xiwut waaw ba yàgg si béy dañoo war a nangu li ma la waxoon sànq ne la dinaa la wax benn xisa ci bàyyilaat daa am ñu ñëwoon di laaj ci tabaski ba bari loolu sakkan loolu mu jox leen bis ñoom ñëpp ba ñu teewee di xaar sëñ bi jox leen mu ne waaw yéen ñi xaar tabaski ana ngeen ñu ne ñoo ngi nii mu ne waaw amu leen ko waaw mu ne yàkkaluñ ko fenn mu ne bu ngeen lebetee amul lu ko fayee ñu ne déedéet mu ne wàccee leen yow li leen te ñoo nga doon xaar sëñ bi leen am waaye nag sëñ bi leen noppal ñeneen ñi déggaat xasit bi waaw ndax mbir mi yàlla teewul kenn lu matul jaamu yàlla gi sax moo ne ko sant waaye daa wax ne boo mun léppit defal li nga mën la ci des ma àggaleel la ko waaw soo doxee jëm ci man ma waaxu jëm ci yow nga waaxu mu ñu ko jëm ci yow suñu borom noonu lay doxee nee na yërmaande ji may yërëm sama jaam ëpp na fuuf yërmaande ji yaay di yërëm doom kon képp ku sonn yaa sonn sa bopp su fekkee nag nga li la yàlla teg ne ab jaam nga kenn mu mën ku lu yàlla nga di ko jaamu bàyyi sa bopp yàlla lépp lu war ci yow dana ko def jël yàkkamti waaw waaye gantu yàlla moom la nag day war lu muy jur loo xam ne loolu moo doon Firawna kon nañ na ko dogal waaye sart yi nga xam ne moom la ci jigéen ñi indi solo seen borom kër yi gënul baaxul yëlut warut waaw borom kër jëmi borom kër gi ci boppam su fekkee amul moom xar amul benn pexe mu def ba am ko wàcc na ko waxuma nag jigéen ñi nga naa ko damay am xar léegi boo jëlee sa ragal sa soxna bay jox ko xar mi ne ko sa tabaski ngi nii muy dee da nga ñuy jàpp ci loxo ba yu mel noonu ne koy du ko moomale moom amoo tabaski yow borom kër amoo tabaski kon loolu jërë xàmmee la xàmmee da cay baax xàmmee baax na ci loolu jëf ju antu xam mi ngi mel ne ku bëgg a dawal oto te jànguloo code
doo dem waaw da ngay sonn lool bala nga bëgg a jaamu yàlla jàng lu sori day métti kon sëñ Mouhamadan ñu ngi lay gërëm di sant sëñ Saliou kon bisimilah waaw barakallahu sëñ Ousmane loolu day lu am solo lu am solo nga wax lu am solo nga wax maanaam jëfu jante ko xam daal moom moo ci nekk xam naa loolu dañuy del ci temps ripoon yi xam laa temps bu doon jooju suñu borom ak kiiraat yéen di sax dama rek waaw loolu daal mooy li ci nekk waaye bari na jëf yoo xam ne bàyyi soon boo ko seetee tabaski li ci nit ñi jànkoonte lañ ci yenu wuute na lool ak nam ak lam war a demee ndax boo seetee cosaan la nga xam ne tey bu fekkoon te ni bii ne loolu ren rek Ismaïla bu ko wéeru ne kon dana bari ci ñun ñi ñoo xam ne tabaski ne leen waaye man li ma yéem mooy maanaam damaa xam ne ndey joojee nga xam ne moo juróon Ismaïla wuute naa ndey yu bari de ndax dama jël rey doom waaye bëgg a yóbbu doom daara dong da nga ko def maanaam ndey laxasaay ci lu ne mu dugg ca ngir bëgg ko gàllankoor loolu Ousmane sëñ Saliou loolu moom ñàkk a xam la wala lu mu doon ci jigéen ñi waaw maanaam ñàkk a xam ak foog mbir mi fu mu nekkul ndax gis nga fi mu ne nii kiimaan gi ci sun borom feeñalaat mooy wax naa la ne Saarata demoon na ba weesoo am njaboot waaye gis nga yéene ji mu yéene Ibrahima pour mu am njaboot bi Ismaïla bi Haajara amee doom muy Ismaïla moom ak foofu mu toll woon ci at dafa daal di wan aw lor am doom muy Isaaxa moo tax ñu bari dañoo foog ni Isaaxa moo mag Ismaïla c'est parce que yaay Isaaxa moo mag waaye Ismaïla moo mag moo tax fii ne Isaaxa moo jur yahood yi Ismaïla moo jur arab yi waaye fii ne yahood yi dañuy tiitaroo wax ni ñoom Isaaxa la ñu rendi waaye Ismaïla la ñu rendi moom loolu moom lu leer nañ la nga xam ne téere yëpp ñoo ko bind kon yéene ja nga xam ne maanaam moom la sëñ Musaa Ka wax ni yéene moo ëpp fay jëf moo feeñaat ci Saarata moom ndax moom demoon na ba jàpp ne moom dootul gis doom sun borom fay ko moo tax def lu baax boo koy def danga ko def te yàlla tax fa la yàlla di fayee doo ko yëg ndax ba mu koy may Isaaxa boobu foogatu ko li Baay Usmaan wax nag moo ci nekk saa boo xamee ni yow am nga sa ñaari soxna wala ñett kenn fee ku ne nga jëndal ko mu tabaski yóbbul ko ñoom tabaski nañu waaye yow tabaski woo te loolu dafa warutoon bu ñu mënta bokk genn kër bokk mel na tabaski wax dëgg yàlla kay cër ginnaaw tabaski moom da nga koy def ñetti cër benn bi ñu lekk ko ci bis bi benn bi ñu denc ko benn bi ñu def ko yow koy def ko ñetti cër kenn ku ne nga yët ko ab cëram xanaa duñ añ wàcc la yow rey nga xar mi am nga tabaski waale nga leen yët nga kenn ku nekk waaye nag ginnaaw as xar nga yóbbu ñuy xeeb boo yóbboo saamam ndawal ba muy toon moon kon xam ne day xaw doy waar kon ñàkk a dégg diine lu bëree bëri du tabaski rek de waaye lu bëree bëri ñàkk a dégg diine da ciy feeñ boo xoolee aada ci boppam la ñu topp te sax daanaka am na ñoo xam ne dañuy def aada waaye boo leen doon wax lii ngeen di def fu mu cosaanoo sax duñ ko xam xanaa inaa wajat naa abana ala aw way naa wajat ala dama fekkoon maam di ko def ma di ko wala damaa fekkoon ñoom bàyyi di ko def ñu bëri damaa fekkoon ñoom maam di ko def damaa fekkoon ñoom bàyyi di ko def ba ci gàtt bii dem na ba bu ñu tëree gàtt bi war koo rendi suñu ko rendee ba noppi deret jooju nga xam ne mooy sotteeku deret jooju sobe la fu mu la laar da nga ko war a raxas léegi nag ñàkk a xam yóbbu na ñenn ñi ci dañuy dem fa deret jataa di ci sëpp seeni baaraam di diw ci seeni seen cati baaraam ak lu kenn xamul ñu ngay diwoo sobe ak di ko jàppalam xar ñu ngay diwoo sobe jàppal xar moom la Tayib Socé waxoon rek moo ci nekk daanaa ko def ba ma jàngagul waaye ba ma jàng laa ko ndax njàpp moom am xar moom boo ko jàppalee moom njàpp mi du yàgg ndax booy teg paaka bi muy tuur ndox njàpp la toj bu fekkoon ne dangaa bëgg mu deewaale ak laabit mënta deewaale ak laab ndax bu paaka bi dawee mu tuur ndox mbaa mu def leen kon njàpp la day daal toj ci saasa yooyu yëpp maanaa ñàkk a xam xëy na sax bëgg lu baax moo leen ci yóbboon waaye dañu dul xam nañuy wute lu baax la ndax ñu ngi jàpp ni ginnaaw xar mi moom day dem na demee ak laab xëy na ndax bu ëllëgee waaye xar moo xam ne àjjana la jóge di fa delluwaat te fii ne xar moomu
li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waree su cee jaay dara mooy léppi xar mi yow yaa ko moomal xar mi boo ko rendee béjjén yi sébriit si weye kawar gi lu mu ci mën a doon ba ci yax yi lu mu mën a doon lépp dañ la koy tegalaat ci sa balance bi bu ëllëgee yow mal xiyaam am nañ yenn wax sax naan bu ñuy jéggi siraat ci la ñuy war moo tax dañuy bëgg mu rëy dëgg la gàtt bi war naa am jëmm ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàttam amoon na ñaari béjjén yu feeñ ñaari wuggi bëri ya la ko wër daa ñuul wala ñaari bëri ya la wër wóom ya daa ñuul ndëgguy tànk ya daa ñuul kon xar mu mel noonu ku ko am baax na waaye ku ko amutit na mat mataayu xar mi nag mi ngi ci li ñuy tudde aljasa mooy li mag ñi na aw foqat gàtt bi ndax foq na am déet mooy na am bu dee xar wax nañ ne mën naa mat juróom-benn weer baax na ndax léeg-léeg nga gis xar mu am juróom-benn weer ba noppi am jëmm juróom-ñetti weer baax na fukki weer baax na waaye fukki weer ak yaar a gën a mat bu dee bëy moom faw day am fukki weer ak yaar yu tegal ndax dañ ne bu dem xar na mat at bu dee bëy moom na mat at ba tegal lu demee ni fukki weer ak ñett fukki weer ak ñeent nga xam ne dugg na ci atam ñaareel ma bu dee nag na am ñeenti at bay dugg atam juróomeel bu dee gileem na am juróomi at bay dugg ci atam juróom-benneel ba ñu moytu nag bu ñuy jënd ay sikk yi nga xam ne mi ngi ci gàtt bi bokk na ci gàtt boo xam ne benn bët ba dafa yàqu li ñuy tudde pat wala sax ñaari bët yi donte moom bët ba jëmmi bët baa nga fa waaye du gis wala gàtt boo xam ne dafa feebar ba ku ko xool xam ne gàtt bi dafa feebar bu làpp wala gàtt boo xam ne day soox ba ku ko gis xam ne gàtt bi day soox wala gàtt boo xam ne dafa làpp ba boo ko xoolee da nga xam ne kii moom li ñuy tudde nebboon amu ko bu dee gàtt bu jigéen bi na doon gàtt boo xam ne boo ko xoolee yenaatam bi mooy ween yi ci boppam bu mu wow koŋ ba ku ko laal nga xam ne bii gàtt moom baaxul am na itam lu naqaree xam mooy gàtt boo xam ne dafa muuma mënta meem du neex a xam nag wala gàtt boo xam ne gémmiñ gi dafa xeeñ loolu feebar la bu nekk ci biir wala gàtt bu ràmm nga xam ni der bi der jëmmi xar mi bo am na góom yoo xam fa akkati mu nàcc loolu day royaat ci biir bi loolu mooy waral xetu gémmiñ gi yooyu yëpp waaye fii ne li gën a naqaree xam mooy gàtt bu bat foo wëlbati ko rek gaa yi tourné bopp xar mi kon jënd guddi damay wax ne ku mën a moytu jënd guddi moo gën ndax guddi gi boo ko jëndee mën ngaa jënd gàtt boo xam ne la nga cay bañ a nga ca te dootu ko mën a delloo waaye jaaykat yi itam nañu ragal yàlla ci li ñuy jaay ndax gàtt bi boo ko xoolee xam ne gàtt bii genn bi dagg na ba benn xaaj ba dem matut bu nopp ba daggee ba benn xaaj ba dem matut bu béjjén bi demee di nàcc te wéragut matut loolu nag bunt bi di wax ci tabaski dugalaale na ci ngénte ndax gàtt bu matul am tudd gàtt bu matul am tabaski du mat am tudd kon yow mi am ngénte di jënd ab gàtt bàyyil xel gàtt bañ la wutloo woon ca tabaski sikk yañ la waxan ca gàttu tabaski gàtt boo ko fekk tey wut am tudd bàyyi ko fa ni ko suñu Ousmane waxee nag moo ci nekk xar mu góor boo ko amul xar muñ tàpp boo ko amul xar mu jigéen boo ko amul béy wu góor béy wuñ tàpp béy wu jigéen nga xam ne tey boroom alal ji nga xam ne mi ngi ci koñ bi di la ko jaay di la wan ne man nag laay tabaski nee naa la yow mii tabaski aw béy yaa ko ëpp tuyaaba su ko defee kon danañ sart ci tabaski mi bu ñu demee nag ba war a rendi tabaski mi lan mooy rendi ci islaam mu wax ni wa ama sabhu fa huwa qatul ulqumi jamiihi wa qatul waddijayni boli gi dafa am ñaari siddit yu ko séq ñaari siddit yooyu loolu mooy tax ñu bëgg ku am kartan di ñàddu xar mi
nga xam ne xar mi bu ñu ko tëralee sopp nañ ñu tërale ko wet ak càmmoñ mu jublu xibla su ko defee kiy ñàddu bu bësee baatu xar mi siddit gi ci kaw day tëdd ci kaw boli gi tëdd ca kaw siddit ga ca suuf mu daggandoo yëpp waaye dañuy bañ mu dagg ñaari siddit yi bàyyi boli gi wala mu dagg boli gi bàyyi ñaari siddit yi bu daggee boli gi ak genn siddit gi rend bi baaxul bu daggee boli gi bàyyi ñaari siddit yi rend bi baaxul bu daggee ñaari siddit yi bàyyi boli gi moom xar mi jóg dem lay def ndax tàngoor wee ko yëkkati su ko defee jigéen mën naa rendi dagan na jigéen rendi su ko defee nag kon mu ni rendi bi nag bu manqué nii ma la wax du baax dañuy tere it kuy rendi ba yàgg mu teggi loxoom tegaat te du sard bu fekkee ne nag moo tax dañuy bëgg ngànnaay li ñaw ndax fii ne bu fekkee dangaa teggi ngànnaay li di ko daasiwaat ci sartab yow daa mel da nga am ngant l'islam dina la may benn sart bi waaye rindi ba yàgg nga teggi paaka bi teg nee ñëw wi ñaar doo ko xar mi kenn du ko lekk dañuy wax ni medd la su ko defee kon dagg genn wàllu boli gi bàyyi genn wàll gi ni ma ko waxee du baax su fekkee itam nit ki dafay rendi ba yàgg mu teggi loxoom teg ne wañaar baat bi mu damm kenn du ko lekk loolu la wax su fekkee nit ki itam yàlla daa dogal paaka bi dafa ñaw mu doon rendi far rendi gi jàll ba bopp bi tàggaloo ba tey lam def de moom mën naa ñàkk waaye nag des na ko lekk gënut yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni bu ngeen di rendi na ngeen di ñawal ngànnaay li ngir noppal li ngeen di rendi ci mitiitu dee waaye yor sa paaka bu ñëw di xiisi rek loolu baaxut da ngay ñawal ngànnaay li ba mu ñaw nga rendi ko rendi bu baax bi lislaam santaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na itam na ngeen moytu gàtt bi ci boppam ngeen di ko wan ngànnaay li ndax kat dañoo mënta wax waaye ay bindeef lañu te xam nañ lu metti kon li gën mooy soo yeewee gàtt bi yóbbu ca ëtt ba nga làq ngànnaay li xam ni du ko gis ba tey itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tere rendi benn gàtt ci teewaayu morom ma maanaam ñaari gàtt lañ war a rendi ci kër gi ñu indi ñaari gàtt yëpp taxawal daal di tëral benn bi ci kanam morom mi muy xool yonent bi nee na bu ko kenn def nañ làq benn bi fee ba lewetal morom mi ba noppi door ko lewetal kon foofu Baye Ousmane dañ lay jox nga duggaat foofu am loo ñu fi dolli insha allah waaw jërëjëf xam nga ngeen jimbi alayhi salaam daa mat moom lépp ay teggin la ko doxee léppam ay teggin la ci wax ci jëf moo tax ñu bëgg kii lewetal naam kattan paaka bi na ñaw te it mu xam sarti lewetal ndax lay tëddee ci am mooy jublu penku ki koy wañaaral bëli gi am kattan xam nañu ko defee lenn gi dafa am fu mu war fi bu dee xar mu am ay téere am na fi li ñuy wax téere baat foofu lay toll bu ko defee nag bu ne paw ñaar si di dafa war dagg waaye bu mu yëkkati paaka bi di loot waaw day konni di rendi ba mu ci kaw ak ci suuf yëpp tëj ba mu dagg bëli gi ñaar si di dagg loolu moom ci saana rendi te lay baax itam li nga wax itam ñu nëbb ngànnaay li santaane la ko dëgg la te bu dee ay gàtt la ñuy rendi yéen ñu rendekut buñ gis bi ñuy rendi loolu yërmande la ndax ay bàyyi ma lañu waaye dañuy am lu ñu xam donte xel nitiwut waaye am na lu ñu xam te loolu dafa raglu dafa yërëmtalu loolu moo tax te moom léppam ci teggin la koy jox moo tax ak njàngaleem suñu bar wax ne lépp lu ngeen war def def naa ko ci moom lu ngeen gis moom nekk leen ci loolu tax Cheikhul Khadim ba mu ci àggee ci moom boolewu dara boolewu lenn waaw nga xam ne nag ngeen jimi def alayhi salaam royukaay baa ngoog te itam
fukki fan yu jëkk yi day nekk fukki fan yoo xamante ni dafa ëpp doole ci mboolem weer yëpp ndax lim lambooy ci yiw ak yi ngëneel ku ko xam doo ko sàggane waaw loo ci sikkar lu mu néew nga jàng ko ci alxuraan wala nga tudd ko yàlla wala nga def salaatu nabi amutum kem waaw ku bëgg nag bokk ci mbayal suñu borom yi dana baax nga fonk fukki fan yu jëkk yi te bu guddi gi jotee nag boobaa itam liggéey bu rëy nga ci xeetu jaamu yàlla te ñi fi bàyyi woon ñi fi dëkkoon ci kër gi te bàyyi koo fi guddi googu dañuy ñëw di xool lu leen fi defal loolu mooy loolu seen wàll ci tabaski bu leen fàttee rek dañuy fande te dañuy am kersa ñañ toogaaleel moo tax bis bi ñëwee wala ñu fàttali ko way dawlu di leen fàttali bu baax ci ñaan te it bis bi kabar yi ñu bañ koy fàtte ci waxtu julli diirum ñetti fan yi ànd ak kabar yi da ci am solo xul bëgg it ni ko suñu tubaab indee mat na matale na kon ñun amuñu benn roykaay ci lenn ne bu ñu koy defee ni ko suñu waxee dana matale waaw kon xam naa ñi ñu bëgg a def jotaay bi mën nañoo dugg ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 ñu ngi bàyyi xel ci ñëpp bàyyi man xam naa foofu dinaa am lu ma laaj xam nga maanaam ren di damaa gis ñoo xam ne xam nga ren di moom dafa mel ni boli gi ak ñaari sidit rek moo ren di waaye damaa gis ñoo xam ne dañu fay jàpp di wañaar ba boli kii yax ba defee ne yax naan demal yax beeg nangam ak nangam te xam nga loolu bokku ci bu ñaari sidit yi daggee waaw der bi dagg boli gi dagg mat na léegi nag da nga koy këpp mu der ji bañ a sasaaroo waaw ci ëtt bi bu ko defee ñu téye ko ba mu sedd ñu daal di koy raxas foofu it ba tey ndax deret ji yëpp soobee dañu ko raxas mu sedd wecc loolu ko yëkkati ndànk yóbbu ko fañ koy feese waaw foofu bàyyi ba tey maanaam dafay am ab lu may kii ndax damaa dégg ñu ne am na Cheikh Abdou Khadir Mbacké nafaan lay béykati wax nañu ne mas naa dem am tudd moo xam ne moo tudd doom ji naka ñu lewetal xar bi waaj daal jël ndox mi indi si Xaadir ne ko bërit ne ko boo ko ci def bàyyi ba mu kii ndax daal ko rey di métti métti loo gën a métti te loolu ma gis naa ñu xam ne ñu bari mën ñu def waaw nga xam ne moom dañuy jël ndox daal ci sotti ci tàng bi nga xam ne fara tegu nee lañu ko war a téye téye ko bu ñu koy téye bàyyi ko mu wàccu da ciy baax bu ko dee bàyyi ko mu sedd guy bu boobaa ba xam ne dootu raf waaw nga xam ne waaw dara ji lépp set toqal ba set waaw ñu raxal ko mu sedd wecc na ko so jët yóbbu ko fañ koy feese ki lay feesal amu ci baat amu ci bopp maanaam da ngay dindi sa xaalis jox ko li si sal waxoon nag bu la neexee mën ko ci sax waaw sax mën ko sax waaw léegi nag balisement ñi nga xam ne nag dañaa ay tànkum njëkkee ba tànkum nangam ak nangam yooyu moom loolu tam amul ci tabaski amul ci tabaski weeru koor ngi ni bu ñëwee suukar koor yooyu xew kenn xam ko amul ci tabaski léegi te itam fii ne jàng mi ci gën a yittewu mooy doom ji déggal bàyyam waaw ak soxna su déggal borom këram wallaahi wallaahi njàng moomu dañ koy fàtte waaye njàng lu mat a jàngale la sa borom kër moom la yàlla boole muy si kilifa ci lépp lu mu la digal da nga ko def lu mu la sant nga def ko lu mu la tere bu ko jegee doom itam déggalee bàyyam dana jariñ bopp bu màggee jariñ bàyyam jariñ yaayam waaye bu yaay doxee diggante doom ak bàyyi doom yi du jariñ boppam lu jël ay waajuram kon loolu ëpp naa def dafa am koo xam ne dafay indi doomam ànd ak moom naa ko sa doom naa ko baax doo ci xatal bàyyam mun na ko déedéet mun na ko boo ko bàyyi ak moom ba mu noppi ci moom daan la mën a bàyyi mën a boppam sooy doxee digg moom boo ko séddoo moom wala nga bokk moom du sotti waaw yooyu lu jar a bàyyi xel waaw tabaski moom bu ñëwee jigéen ñi am nañu ci jàng mu rëy xataa borom kër yi sax ndax borom kër yi itam dañoo war a jàngal seen njaboot diine ba ñu xam nu ñuy jaamoo yàlla waaye fii ne bu ñu nee la ko bari jigéen ñi toog fee man dañoo rusu julli loolu lu yar di teggin du baaxut doom yi dañoo war a kër goo dugg fekk xale jàng maanaam li ñuy foye julli foye jàpp foye julli suñu ko teel a xam te yomb ci ñoom waaye koo mënta julliloo mënuloo ko bàyyi loolu mu baax kon nañuy jaamu yàlla ci nañ ko sunu borom waxee ñu defe ko nag bu ko defee nag yaakaar yërmandeem ndax nee na sama borom nee na foo ma yaakaar maa nga fa nekkal la fa foo ma yaakaarul maa nga fa nekkal fa waaye suñu tubaab nee na ku jóofe sa jóobar nag góob sa naqar waaw yaa jaaxal na gisuma jant bi ku ko def ah yàlla mu yàkkatul bisu ngi ñëw da nga daje moom kon tabaski fees na del ak njàngale jàng yi mooy wees waaye jàng du wees jàng du wees jàng yi mooy wees waaye jàng du wees fi ñu toll nii boo xiiwul kër yàlla booleel lu mu la xamal bu léegi nga xam leneen bu yàgg nga bari borom kër yi itam war nañu xam leen suñu borom sant yonent bi daa wax ne gën ci njabootam moo gën te maa gën sama njaboot te kenn ko def sàmm ko te la nga doon sàmm ëllëg dañu la ko laaj kon bàyyi leen ñu tajox rek ci mboy gi wóorul gumba gu du womat gumba kii womate moom daa war a nekk njàccaar xam ta xamee loo xamul nga laaj ko maanaam kersa gi ci ñàkk laaj gàcce gi ci ñàkk xam xëy na ko caabi xam mooy laaj loolu laaj loo ko xam
kon sëñ Saliou man sa wàllu bopp tey daal la ma sa gis waaye gërëm naa la xamul tax waaw bisimilah lépp lu ma xalaat rek nga tontu ci asalaamaaleykum yaa ngi ci jàmm. waaw Baye Sadd alhamdulilah. barikal salaamaaleykum. waaleykum salaam rahmatullah Seydina Ousmane. ok Serigne Mahmadan. Baye Sadd da nga dara sëñ Ndiaye. waxtaan wi mat na matale na. macha allah tubarkalla noo ngi leen di nuyu di leen doole ñaan ak jàmm. alhamdulilah jërëjëf ginnaaw ba nuyoo kër gi ak waa kër gi. alhamdulilah muy Serigne Mamadou Diop. Serigne Moustapha Thiam. soxna War Xafaal. ak jamaat bi nga xam ne moo ànd ak or. ndeysaan ñu ñëw nag ci bis bi. bismillah xam naa déggoon nga doon ko laaj. lu jëm ci wàllu ñay xeebum tabaski ca jigéen ña. kenn ku ci nekk nag bu sëriñam góorgóorloo ba andim tabaski ñu di ko xebat. ma yaakaar ni ñooña de xanaa puukaree tax ñu koy def waaye du ngir yàlla. wallahi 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 te looloo bari léegi nag. ak a bëri ak na nga xam ni la jigéen ñi mel ci doom yi ak bañ jee di ko séq ak bàyyam ban ko fi bàyyam ba mu def ci lim si war a def te loolu bari léegi ak a bëri kon noo ngi sant ñëpp jërëjëf Baye Sadd di ñaan ñëpp jàmm tubaarkalla Baye Sadd yal jërëjëf nañu yàlla boole dolli jàmm jërëjëf jërë ngeen jëf jërëjëf Baye Sadd jërëjëf barakallah jërëjëf Baye Sadd sant la gërëm la moom ab ñawkat la waaw ñëw kon la nit ku baax la wallaay dëgg la ku bëgg lu baax ak bëgg lu baax magum lislaam la wallaay yàlla na suñu borom yàlla dogal na ko itam mu def na toy kii man la ngir dox ci aajo jaam yi waaw bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ahlu Taïf sëñ Mahmadou Thiam. sëñ Saxan Taïf maa ngi leen di nuyu Cheikh Ba tey. macha allah tey de bëggati nañ lool maa nga tey noo ngi leen di ziare ci jotaay bu tedd bi waxtaan bu am solo. jërëjëf jërëjëf kan di nuyu borom kër gi ak kër gi yëpp rek di rafetlu waxtaan yi. tabaarkalla Baye Ousmane ngay Taysiroul Assir mi lay nuyu ak sëñ sëñ Saliou Ndiaye maa ngi koy ziare bu baax. di ziare bu baax kéem auditeurs yi Baol Média yëpp. jërëjëf sëñ Cheikh Baye Mamadou daal waxtaan yi am na solo lool daan am solo waaye tey jii moom am na solo ak sa gan yu tedd yooyu. alhamdulilah waaw tubaarkalla yéen a ngi waxtaane ponk yu am solo. macha allah jërëjëf noo ngi leen di ziare bu baax xam nga fi ngeen di waxtaane jëm ci tabaski. jàng daf cee am moo xam ne kenn ku nekk war na cee jàng. dëgg la war na cee jànge. way jur wi war na cee jànge waaye doom ji jur war na cee jànge. doom ji war na cee jànge lan mooy nangu ndigalul way jur. waaw waaw ndax Seydina Ismaayila day nangu ndigalul way jur. tax na koo am la mu am waaye tax na yàlla jaar la ca sabab bu mu mel nii. wallahi wallahi kon képp koy ndaw te nekk ci soroñu way jur. na nga cee déggee ndigal. waaye képp koo xam ne it way jur nga. tey jigéen. na nga ca jànge nangul sa borom kër lu suñu borom dogal ci moom. ndax sayyidatuna mi nga xamante ne bii moo jur Ismaayila kat dafa nanguloon borom këram. ca bam jot digalul sunu borom. waaye kuy kilifa it war nga cee nangu dogalu bi yàlla sunu borom bu mu teg ci sa kaw ci ab jaamam te yàlla xam la mu gën. loola nag moo gën di ca jàngate rek li nga xam ne moom lañ ci jàngate noonu ci wàllu sayir si ci mooy bernde cay xew ak naam ci la am na solo waaye taw gi nag mooy li ci ëpp solo nangu digal loolu mooy wàllu biir gi sëñ Mahamadan wàllu bitti gi nag mooy fàggandiku ñaw njort te bañ a ñaaw njort dëgg la bis yu mel nii Baye Mahamadan lu ne ci am lu ne ci am daañ ki def nit lu ne am nañu waaw sëñ Cheikh kan tam solo la tolloo ba mën a ñëwaat na nga ñëwaat solo la tolloo woon jamono ju baax macha allah sëñ Cheikh kan tey tey de amatu na solo loolu wax dëgg yàlla moom macha allah man lu am solo la wax wallaay yàlla xam yàlla diggaat ak jàmm rek daal moom njàng da cee nekk waaw moo xam ne waaw mat na matale na ndax de gis nañ ci bàyyi bu gëm yàlla doom ji nangu ndigal déggal bàyyam waaye soxna soo xam ne itam li doom di neex neex dégg na ndigal ak kilifaam lu ci am solo la ba tax na am nañ ci payu yàlla goo xam ne kawe nañ jot ilbis nag ab liggéeyam dafa rëy inna seytaane ko àllu mu fu mu xajul rek lay dugg ndax lu boo nekkee ci lu baax faw rek dana jéem gàllankoor la waaye nag bu fekkee ne wëccoo sa bopp
du mën ci yow dara loolu moo tax suñu tubaab di wax ne bu leen sànq waxtu jeesi la boo dëgg mu dagg la te fii ne bis yi weer yi at yi dañoo ñëw bokk ci waaye benn bokk ci morom bu ñëw ba la na la yóbbaale aw yu mu nekk la fa moo tax ñu muy bañu sànq wax ñenn jaraay bu ngeen toog bala ngeen faa jóge na ngeen fexe ba am yóbbal nag ba ca gën bala jariñ àddina ak alaxira waaye faraa nag fi ñu toll nii borom kër yoo xam ne tanewuñu seeni soxna te loolu jëkkul yëlul jaaduut fii ne soxna yoo xam ne duñu julli te waa ji wax dara du wax dara bu julli day julli jullem am na ñoo xam ne sax mu far duñu ci jaar teguñu ko fenn nag teguñu ko fenn waaw képp kuy wuyoo murit moom xawma keneen waaye képp kuy wuyoo murit war ngaa sax ci jaamu yàlla te dama wax gaañu ma leen ñun woo ñoo sàggara julli lu tax mooy bu ñuy bisimilah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ Mamadou. Cheikh Abdoulaye Cissé. ñu ngi ziar ba. macha allah Cissé jërëjëf Cissé. ñu ngi ziar ba di ziar ba Ousmane moom. waaw jërëjëf Cissé ak sëñ Saliou Ndiaye. sëñ Saliou Ndiaye. wallaay Cissé jërëjëf Cheikh Abdoulaye jërëjëf. waxtaan wi am na solo lool macha allah. macha allah jërëjëf Cissé. waaw ndax ni ngeen di waxtaane moom dafa jërë waxtaane ndax tabaski moom fi ne jege si ne ta coono yi bari naa jamono ji xaw a métti ji. waaw wallaahi wallaahi. te jigéen ñi moom xaw a doy waar lool. waaw boole nañ ci lu ci bokkul de. waaw boole ci yoo xamante ne bii lu ci mën a ñàkk la. waaw mën naa ñàkk de wallaahi. ndax bu ñu ko defee ne ko suñu borom santaane rek. mu woyof tooy. maanaam lépp day daal di woyof ndax def loo man comme yàlla moom teguñu luñ mënul. déedéet mukk ci àdduna. ndax seet li nga xam ne àttan nañ ko mu tegal ñu ko. kon nag buñ ci sukkandikoo rek. waaw lépp day jàll ci jàmm. ndax tabaski benn bis ne day jàll te yeneen yittee ngi ñëwaat. te noonu lu ci waaye di def war a def loo man loo xam ne bu jàllee wallaahi wallaahi. nga nekk sa jàmm waaye dem yanu ci loo xam ni àddunoo ko mënoo ko mënoo ko lijjanti. su jàllee ngay lijjantee que nekk ci ay jafe-jafe mën naa ñàkk. wala nga ci am gàcce gu ndax nit ki moom boo ko yorelee bu la fayee ko mu tëb yàggee sa sutura mën naa sàggal waaw ay góor buñu àndee ngir yàlla war nañu suturante lu waaye am ñu jàpp ci da muñ wallaahi dëgg la xam ne àdduna luy doo amu fi déedéet doy rek fenn. waaw doylu rek waaye lu doy amu fi ñu ngi rafetlu waxtaan bu baax daal wax dëgg yàlla jërëjëf Cheikh Abdoulaye jërëjëf jërëjëf. Ousmane moom dañ koy topp lu bari jërëjëf gëm nañu ko waaw kay. dañ ko faral di déglu ICAP ci partenaire ndeysaan ndeysaan. di wax wax yu am solo waaw Baye Ousmane xanaa Baye Ousmane de macha allah. waaw mooy macha allah am na solo loolu waaw ñu ngi leen di ñaanal baax taw fi jërëjëf yàlla na ko yàgg ànd sëñ Aliou mi day wax ne jërëjëf Cheikh Abdoulaye. lépp lu ñu def tam ñax la cagal sant nañu baax si yàlla na yàlla defal tawfeex ba ak sëñ amiin yaa Tuubaa rabbi. jërëjëf si jërëjëf ñoo ngi nii suñu baax bu baax a baax a baax. Cheikh Abdoulaye si suñu sang la suñu jërëbar la. yàlla defal jàmm macha allah. waaw sama kilifa day wax ne lépp lu ñu def tam neex la cagal moom ñu mel ne moom nga xam ne fu baax law teq li waaw waaw wallaahi wallaahi ñoom ci loolu lay dox de boo nee la de waaye ci loolu lay dox de. bi wax ne lépp lu ñu def tam neex la cagal bu la lu baax neexee nag santal yàlla loo sant yàlla doyut ndax ngeen ji bi alei salam loo xam ne yombalal nañ leen kenn ku ne fañ la bind da nga liggéey ñooñu àjjana defu yiw waxu yiw yéene jàmm te sax ca ñooñu safaan ba nag ñoom nekkuñ ci jub te dañuy wut client ni nit apprenti quelque chose di wuti client loolu wuti client waaye nag yow amal sa fayda bopp xam ne bul nangu ku la sànq bul nangu ku la sànq ku la bëgg yóbbaale ci lu neexul suñu borom bañal ba tëdd ci naaj waaw moom maa ngi toll woon ci maanaam ñun dañoo war a fonk julle fonk ndigal ndax yoon wi ndigal ko may doole dégg ndigal moo ko may doole ak mbooloo julli itam ci réew mal xiyam ba ñuy fay julli ci ndox ba Sëñ Tuubaa ki taal loxo ku la moom daf taal loxo du sàggane julli mosu koo sàggane maam Thierno mi nga xam ne mooy përëgam nee na ñaari yoon la mos a tind ba ma mi wax fay na ko kon loolu royukaay nga ko mat royukaay te léegi nag nit ki soo ko mënut a julloo mën loo ko bàyyi lu mu baax boo ko sidaanee loo ko julloo loo ko digal mu xel ko ci xott waaw moom na yaa ngay toog lee ma ne kon jaww ji boo ko yoree da nga leen war a sàmm fekk leen sawara suñu alxuraan loolu la wax nee na kenn ku ne ab sàmm nga ëllëg nag dañu laaj la nga sàmmoon waaw seen njaboot da ngeen leen fekkul sawara nag wala subilaay du dara ci sawara adduna bi war waawee yàlla ñu ci yàlla musal waaw yàlla ñu ci yàlla musal waaw waaye nag àjjana moom ku la ko yombalal moo la ko xañ moo la ko xañ wallaahi moo la ko xañ 88 628 19 05 88 628 81 08 suñu Cheikh kat dongo de maam bu duggaatoon dara am solo loolu wax dëgg yàlla àggale waxtaan waaw suñu Cheikh Kaar macha allah la dafa yàlla dafa jàng mu amuk dégg waaw wallaahi waaw te boole ci yar macha allah loolu dem na moom loolu day xelu kalama xelu moom macha allah macha allah jërëjëf day nit ku baax waaw day noo ngi koy teewlu bu baax di ko bàyyi waaye bu njëkk noonu la daan xàmmee murit bu waxee bu jëfee
yëpp nga ne xanaa murid nga waaw kon yàlla na yàlla defal ko ci defal ñu ko amiin bëgg sëñ Tuubaa yaay sëñ Mamadou ñu ngi lay gërëm bu baax ndax yéene ji nga am ak yitte ji jox ñu ci cër bi sëñ Sàdd moom yi sama ko rek moom yàlla yàgg na yàlla gën a yàgg waaw sama xarit benn wakal ñoom baax lu ma lang ma lang ci lu ma lang ma lang ci bi mu ko ne bàyyi Ousmane day ñëw di ji bëgg lool ma ne ko maanaam xam naa xat na ñoo bokk daal xuus waaye ñoo bokk lépp wallaahi dëgg waaw sama gàmm nag mooy guddi bu baax ndeysaan ndeysaan bu baax jërëjëf sëñ Saliou xam naa kon maanaam man fi boo ko ñu insisté ci rek mooy maanaam man boo gisee Tabaski la ko sos damaa jàpp ne bu wéyoon bis bi bu ñëwee moom danañ tal leneen lu dul waaw maanaam mbégte sosu ko daa sosu ko mu ngoog macha allah maanaam jaam bu boromam di nattu waaw di nattu mu nangu nattu bu bër loolu moo ko sos fekk fa njaboot gu déggal borom waaw kër gi soxna su déggal borom këram doom ju déggal waajur waaw kay lii maanaam bu fekkoon ni maanaam ci la ñu sax wallaay maanaam jàmm rek am coow doom xam nga Baye Ousmane li nga wax ni wax si blaat gi laay delloo si taalibe bi daa war a yor ji koy ëkk te bàyyi ji koy xob ëkk moom lu ngelaw bari bari fa la koy bàyyi nit day way te itam maanaam fi mu nekk nii arab day wax ni al insaanu ibnu biati yi maanaam environnement fi nga dëkk li la wër fi na goneb Tuubaa goo gis ma ngay jàngantu xasida ma ngay sikkarunte ma ngay jàngantu alxuraan loolu lañ xam boo demee beneen place it beneen environnement la ñuy dund loolaa fa xew kon léegi maanaam fi nga ne li fi xew suñ borom dimbali la suñu Abdou Xaadir waxoon ndokk noonu ñuy jaamu yàlla te di ko jaamu fi mu ne kon loolu sant yàlla la ndax fii ni nii lii ngeen wax yëpp daanaka ñu ci bari bu ñu xëyee ci jaamu yàlla gi guddi gi mooy yàlla lañ koy mottalee ñu nga ca pama ñu ngay organiser nangam yi ñu ngay nangam publicité yi fii ne boo dégloo ay po rek la ñuy publicité jour de tabaski ak la laan demee tabaski ak nangam ak yooyu xam ni am na ñoo xam ne dañ ci yendu ba ngoon jeex na waaw léegi boo xoolee ndax fii ne comme li nga wax ci bu ñu demoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani julli korite ak julli tabaski jigéen ñi am ngànt ba du ñu julli sax dañoo war a toilette génn toog ca bayaal ba ca ginnaaw nit ña ngir duy ci tuyaaba ji nga xam ne mooy bale ci bis bi kon yow mi nga xam ne yaay màggal bis bi ba tey baax na fii ne boo gisee islam di la wax ni booy dem jaaral yoon wi booy dëpp jaaral yoon wi man plan de guerre la yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo julli ñi bareeguñu mu ne bu ngeen di dem jaar leen yoon bi bu ngeen dëppee jaar yoon bi yéefar yi ni xool leen mbooloo mi jaaroon fii ak mi jaar fii fekk men tàmbali leen ragal a xel loolu plan de guerre la xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom stratégie boobu moom moo ko tëral léegi kon julli gi ci laay ñëw ndax julli gi da cee bokk boo génnee sa kër soo mënee takbir yooyu allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila di ko wax ba egg ci jullikaay ba di ko wax ba ilimaan ñëw ilimaan sopp nañu mu indaale am xaram rendi ko ci kanam mbooloo mi li tax may wax ne nit ñi dañoo war a xaar xutba bi gis nga boo xaarul xutba bi booy egg sa kër di jublu ci sab gàtt te boo jëkkee rendi sa ilimaan amoo tabaski kon dangaa war a toog diglu xutba bi message bi jàll nga am loo ci jële ndax ndaje mi déwén lay amaat ndax islam boo gisee mu programme julli waxtu yu juróom ajjuma par semaine weeru koor aj màkka yooyu ndaje la islam programme nga xam ne léegi boo ci gisut maanaam pour occasion jullit ñi daje jàllalante seen message ci seen wàllu diine en même temps seen wàllu adduna ndax suñu borom dani wabtaxi fi ma ataka laahu daala laaxirati wala tansi nasabaka mina dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk bul fàtte alaxira mais bul fàtte adduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni i'mal li dunyaaka ka annaka ta'ishu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu xadan kon da ngay nekk ci adduna nekk ci alaxira la soxna may waxoon jaamu yàlla moo yor këru ëllëg waaye liggéey moo yor këru tey kon nan jaamu yàlla jaamu yàlla moo yor këru ëllëg nan jaamu yàlla liggéey moo yor këru adduna nan liggéey dégg nga foofu nga toll dëgguma la waaye gis nga ginnaaw da ngay liggéey ba mel ne doo fi jóge ngir nga tedd ci àdduna ji ndax ku amul dara du sa ngor mën naa manqué nga jaamu yàlla itam ba mel ne
doo fekk suba bu ko defee sa ëllëg dana jag suñu kilifa day wax ne boo la xëy gont taxaw waxtu addina jag alaxira jag simlan ba ki daa wax ne addina daa baaxoo yëngu ak dal su nekkee ci di ko yëngu nag defal sa xel ca dal ga dana dal na rëmm waaye bu ko defee du la mën a yóbbal ëllëg looy rëccu waaye bu fekkee lu jóg nga ànd ca rek loolu baaxul te adduna dafa doy waar fi ñu toll nii yëngu-yëngu yi bis bu ne nga gis loo gisutoon xam loo gis loo xam loo xamutoon te mag ñi baax ñi fi nekkoon dañoo waxoon asànq bu ñu ci àggee lépp lu ñaaw lu baaxul da ngeen naa dégg ci réew yi tugalee dana agsi at yooyu ñoo waxoon agsi na bu yàgg agsi na bu yàgg te xam nga ne tiim nit di ko rey wala jox nit fetal muy fetal sa doom moroom doo adama loolu yàlla jël musul loolu yooyu musul kenn xamu ko woon kenn xamu ko woon dama wax nag suñu daa wax ne paaka ñaaw ko dina ko ci àll ba ndax da ngay gis yu ñu naan Sénégal kay nangam yàqu Sénégal yàqoon déedéet Sénégal mënut a yàqu mag ñaa ngi fi li ci wax li ci am mooy dafa am ñoo xam ne duñu wax jub te duñ ko def duñ ko yéene loolu nag wala yeesu bi la ëpp naa def nit lu mu waxee kon aw safaan naka waxee lu baax baax ju baax jooju mooy ñaaw ko jëmee ko ci àll ba la baaxut bàyyi ko ne bu ko tudd waxal li baax li bu ko defee ñëpp baax xëy na sax ñëpp li dem marché ñii dañuy dem ñu yóbbante waaye xutba boo gis am na ñu ciy jëriñoo dañuy jéem rek di fàttale di waxtaan nit ñi dana am ñu ci yokkoo waaye lii fii boo ko xoolee sa yaram day daw day daw lool xam naa ni bu ko defee tey ñu eggalee fi ñu toll woon ci wàllu julli gi rek jullikaay ba boo fa demee waaw boo mënee takk biir yooyu ba egg da ngay toog di ko wax ba ilimaan ñëw dañoo wax ne nag julli la goo xam ne kenn du ko noddal kenn du ko liqaamal kenn du ko dawalal ay rakka amul tax majid waaw bu fekkee ne nag ndax ci biti la ñuy jullee kenn du jullee ci biir jàkka wala biir jumaa bu ngànt amul su fekkee nag daa ngelaw ba mënuñoo ne ci biti wala day taw ba mënuñoo ne ci biti ñu dugg ci biir jàkka ji wala jumaa ji nga def tahiyatul masjid mooy ñaar rakka yi ngay nuyoo jàkka su ko defee itam takbiir yi nga waxoon li ñuy tuddee takbiiratu ayaam mun naa maanaam kàbbar yooyu mooy tax ñay sànni jàmbra ca Màkka tuyaa ba jañ am yowén nga cee am mooy buñu ne tey la tabaski boo jullee tisbaar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ñeenti kàbbar am na beneen siix allahu akbar kabira alhamdulilah allahu akbar allahu akbar walilahi alhamdu allahu akbar wala laa ilaha illallah allahu akbar wala allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar boo sëlmalee tisbaar ci bisu tabaski bi boo sëlmalee takkusaan boo sëlmalee timis boo sëlmalee gee bu ca ëllëg saa nga def ko suba tisbaar takkusaan timis gee muy juróomi waxtu bu ca ginnaaw suba saa nga def ko suba tisbaar takkusaan timis gee bu ca ginnaawaati suba gaa di ñeenteelu fan ba ca suba ga képp nga koy def mu fay suba bis bu njëkk ba kon mooy ñetti fan yi mu naay ndax bisu tabaski gi ci tisbaar nga ko tàmbali defoo ko woon ci suba bisam ñeenteel bi boo ko defee suba mooy fay suba bis bu njëkk ba bu ko defee muy ñetti fan yu tegaloo yoo xam ni fukki takbiir fukki waxtu yu juróom waxtu wu ci nekk nga def takbiir yooyu dañoo wax ne soo ko defee ñay sànni jamra ca ndax xeer wu ñu sànni dañ na allahu akbar xeer wu ñu sànni allahu akbar bu ko defee yow tuyaaba joojee dañuy wax ne yow loolu moo la koy may fii kon day mel ni nu ngi ñaan bu baax waaw xam naa sëñ Saliou doguma la waaye man foofu ma lay insisté maanaam damaa gis fi ci jullukaay bi ay mukallaf fi jëmm buñ xam nga buñ allahu akbar yëkkati ilimaan bi yëkkati loxoom ñaa ci kabar bu njëkk bi damaa gis kabar yi ci des maanaam wala rakkaay yi ci des kenn ko ne ko yëkkati si loxo may laaj loolu boo xam moom déedéet maanaam kabaru jullee xeet ak kabaru jullee néew ñooyam kabar rakka bu njëkk bi képp la ñuy yëkkal ilimaan yëkkati loxo ñi ci des yëkkati loxo yeneen kabar yëpp mën nga ne allahu akbar xanaa xamoo ne suñu mahamadan jullik farata sax yëkkati loxo du ci sar maanaam allahu akbar kabaru armal bi nga xam ne bu amul julli gi du baax baatu wax allahu akbar bi mooy farata waaye jëmmi yëkkati loxo mustaab la wala fadila la maanaam ngëneel la su la neexoon tey booy julli booy leqaamee ba yeggal daa ne allahu akbar su ko defee bëgg ne ah diw de moom julleem gu baaxul ba may kabar yëkkatiwul loxo yi fekk déedéet ndax kabar bu njëkk bi juróom-ñaari kabar la juróom-ñaari kabar kabar rakka bu njëkk bi laa bëgg a wax juróom-ñaari kabar la kabaru armal bi ci lay tàmbalee yi juróom-benn yi ci des yëpp jërul yëkkati loxo ñaareelu rakka bi juróomi kabar la ak kabarub jógaale bi mooy boo sujootee ñaari sujoot booy jóg allahu akbar jooju ngay wax ca ngay tàmbalee waat tegaat ci juróom kon da ngay gis ne rakka boobu sax jërul yëkkati loxo kon kabar bu njëkk bi képp ci la ñuy yëkkati loxo te yëkkati loxo gi sax du farata maanaam fadila la toll wala mustafa da ngay gis ko ci sonn lool nag bu ne ala ko yëkkati loxo yi wàcce ay mag jëm daal fii ne xanaa xamoo ne naafila gii nga xam ne maanaam moom la ñuy wax nii
man mi nga xam ne suñu borom nattoon na ma jumaa yi mbusoo bi ma ne fa maanaam bàyyi leen gi day mel ni mooy def leen nit ñi day mel ni sax dañ la ciy ñaawal élément la dañ ko war a roy élément lañ ku ñuy roy la waaw ndax mën ci kanam lu mu deful bu ko def waaw jaax bu bu deful moom bu jiitu waaw maanaam naa fi la gi sax laa bëgg a wax egsi di dawal ay rakka loolu da ngay wax a wax ba sonn waaye nit ñi day mel ni maanaam xanaa boo xamut itam boo déggee ñu ni lii maanaam jëru ko dee su ko def ndax dee su ko noddal dee su ko leqaamal dee su ko dawalal ay rakka ndax sunna la julli gi sunna la kon su boobaa loolu moom dama la ne julli farata sax yëkkati loxo ci kàbbaru armal du ci sar kon kay yeneen julli waaye sëñ Sall daal ñàkk a xam daal li war naan ñàkk a xam la waral bari na waaye boo seetee diine yàlla boo nañ ci lu ci bokkul yoo xam ne daal men man dañuy ñàkk a xam la mu waral bari na mu ne déedéet ñàkk a xam la mu xañee bari na xañee na lu bari lay xañ lu bari boo xamul lu bari da nga koy ñàkk waaw lu bari da nga koy ñàkk loolu misaal dafa ci tiimoon naa ko jàppal naa ko li mu benn 628 19 05 628 88 628 19 05 88. di siyaare waa Mbuso bi yëpp sëñ Fallou Sow Seck ñoom ak sëñ waaw sëñ Fallou waaw ñoom ñëpp ak Diop Diagne ñoom waaw waaw mu ngi leen ndeysaan dëgg la ak Cheikh Diagne ñoom waaw moom day si Baye Ousmane xam naa moom wax dëgg yàlla jotaay bi am na solo tey kawe na ñott lool ndax ñaar ñi ñu boole tey jii wax dëgg yàlla moom ku ne xam ne moom macha allah ba tax na daal noo ngi ñaan ci màggu yàlla ak sëñ Tuubaa suñu borom defal leen li ngeen bëgg te musal leen ci li ngeen ragal bëgg nañ ci jotaay bi loolu tey jii tey wax na yaakaar naa ñëpp bëgg nañ ci ndax moom macha allah ak suñu seekan dongo moom duggoon léegi jotaay bi moom kay moom kii man la moom kay daaw na duggaat moom wax dëgg yàlla waaw ñaag Baye Sadd ak sëñ kii sëñ Mamadou Bari ñu ngi leen di nuyu ñu ñëpp di leen siyaare Baye Ousmane depuis 10 ans lan Baye Ousmane waaw Baye Ousmane def ne yow sëñ Sall lu ñuy déggante lu kenn xamul ñaata tey la gisante yàlla xam na ko waaw waaye mu jëm ju baax ay sëñ Seer Touré ñoom waaw Touré waaw moo waaw Baye Bola ñoom ñëpp waaw ndeysaan dañuy wax ne dégg bëgg daa ëpp doole gis bëgg dëgg la dégg bëgg daa ëpp doole gis bëgg ngeen dimbali alayhi salaam dañu koo dégg rek bokk kenn ku ne jul bu ne moo la gën a sa bopp ngeen dimbali moo la gën a sa bopp te dañu koo dégg rek waaye yàlla mi dara tawul il ñu xeetalaa kon bi nga xam ne am njàngale moom yëmutoo mel waaw nga xam ne waa këram yi soppante bëggante moo nekk seen biir waaw ak julli de mbokkam kon bu ko defee soppante bi nga xam ne ñun soppante ko suñu biir kenn ku ne gis nga ci doon téléphone sànq ni mu ko waxee am ñoo xam ne dañuy diggante rek gisante guñ waaye yàlla dogal na ñu ngi ci xol yi suñu daan wax ne ni ci xeef yi mën naa ñàkk ngir yitteel na waaye ni ci xol yi mën naa sax ni ci xol yi mën naa sax kon dina ñaan rek sama gërëm ànd bi te sama gërëm suñu lépp waaw Baye Ousmane day wax dëgg tey jii suñ jor maanaam suñu yaakaar gën a dolliku suñu xol sedd na yàlla seere na ko ndax lii moom dafa maa wóor yàlla kese rek la moom yàlla kese la waaye nag li wér mooy moom li am solo mooy soññee rek ndax lii moom soññee rek ko waral tax ku ne Baye Ousmane fa mu jógee soddi na lool te xam naa amul jot waaye nag la ko tax a jóg moom leer na ma ne sëñ bi rek ko tax a jóg waaw ba tax na daal yàlla na ci dajeeg lu kawe njort barke sëñ Tuubaa sëñ Saliou Ndiaye tam wax dëgg yàlla macha allah jotaay bi ñu amoon keroog bi mu jàllee ñu bari woon ma di ko rafetlu ba xam naa tey jii matale na sëkk ndax nit ñi maanaam daal xam naa daal moom daal xam daal ku ko mënoon daal xam naa ne xam dana jiitu de waaw xam nga suñu saam day wax ni rahmatullahi alayhi nit ñi dañoo xamuñ waaye ba maanaam bonuñu dañoo xam bañu noo baax dañoo xam maanaam ñàkk a xam maanaam moo waral lu bëree am ñoo xam ne bañu ñoo baax waaye dañoo ku leen wan yoon waaw loolu man ndeysaan moo ci nekk bu dee ñuy siyaar baax waa daayira Maam Jaara Buso ci njiitu soxna Astou ak sëñ Dambay ak mboolem jàngalekat yi sëñ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bépp rek ndax ab sëñ daara moom fu mu nekk moroom la fa nekkal di mboolem ñi nga xam ne itam ñu ngi yëngu ci école arabe yi képp kuy jàngale diine ak di bëgg lu baax ak képp kuy déglu rajo bi rek ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñaan nga fajee émission bi. kooku la. allo. waaw bisimilah. allo. waaw asalaamaaleykum. ñu ngi lay dégg. allo ñu ngi lay dégg. daa mel daa amul retour. waaw daa amul retour xam naa soxna soosu waaw jërëjëf ñoom naa boo jaaree fi nga jaaroon rek 88 628 19 05 88 628 19 05 boobu jaaree da nga ma ñëw incha allahu taala waaw xam naa li naan xam daal ba sëñ Saliou moom daa war a jiitu de. daa war a jiitu jëf dafa war a jiitu jëf. ndax fi ne damay faral di wax ne man maanaam soxna yi maanaam ku ci jàngut
boo ko dee jéem a waar da nga koy gën a sànq ndax day jàpp ne sa intérêt boppam koy wax. waaw loolu na nag moo bëri. ndax loo wax rek day jàpp ne yow sa intérêt. xam nga Baye Ousmane boo gisee ajara mi mën a nangul Ibrahima jëf ji xam boromam dafa xam boromam. waaw daa fekk li ma leer mooy maanaam xam borom daa jiitu ci moom rek. ndimbal yàlla dafa waaw xam nga xam boromam gi mi ngi tàmbalee ci. ni ko alxuraan indee. bi mu jëkkee gis biddiw. daal ni kii mooy sama borom. waaw. biddiw ba suux. waaw mu ne du weer wi ñëw. mu ne kii la mu ne kii na. weer wa suux mu ne moom nag de luy ñëw ak a dem moom. ba jant ba dikkee mu ne waajaango. waajaango nii. ba jant suuxee mu ne yàlla boo ma gindi wut kat. dinaa dugg fu ma wut a dugg. foofa la mbir ma tàmbalee. la jiitu loolu sax. waaw diggante mag ay waajuram ba mu leen bisimilah. kii moom. waaw dëgg la de. waaw. bi ne yow sama yaay ku la moom mu ne ko sa baay. waaw sama baay ko mu ne ko buur mu ne buur la ko moom. ñoo ko musik lu am solo la. moom mu ne ko yow. maanaam xam naa bu ñu ko mënoon daal Baye Ousmane xam naa ne njàngum jigéen amul solo daal li ma leer mooy li tas suñu réew mi moom ci la bokk. waaw ko wax mooy njàngum yàqu la nag. waaw njàngum jigéen amul solo. talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin kon kay loolu wax ju yàqu la. ndax bis bu set. ki koy wax moom bis bu set maanaam mu yey boppam. dëgg la. njàngum jigéen amul solo ki koy wax bis bu set day yey boppam ndax dana gis jigéen joo xam ne dana ko wax loo xam ne ci diine maanaam jàppoon na ni lii moom amut. xeetu laa kon bii. borom pàkk bu tedd bii. bi nga xamante ne naar indil na ko kaamil. di ko kaamil ba rafet lool boobu kon mu ne ko sama doom bu jigéen na ma ko bindal. suñ bi ne ko waaw. addinay dem ba naat bi ñëwaat fi. doomi suñ Tuubaa ju jigéen. bind kaamil. bu ko dàq. defar cere ji mucc ayib. naar bi sëñ bi jëm ko cere ji. mu xéwlu ba bay saalit. mu ne ko defar cere ji moo bind kaamil bi. waaw fay na ko. nga xam ne moom kee moom doomam daa bind kaamil. kii moom doomam daa boole bind kaamil ak mën a liggéey. nga xam ne rawee na ko mën a liggéey. xam nga suñu tubaab dinaa suñu bañ njaay dinaa mas na koo laaj naan ko fekk naan ko ana tout temps ba ma tudd si woon mu ne ko moom de xam naa Mbàkke bu doon góor mata dem daara mu ne ko bi mu jigéen nag xam nga loolu dafa mel ni jigéen daal lañ njàngum jigéen lañ ginnaawee lépp seytaane la rek pexem seytaane la ñoom bu ñu muusoon seen doom yu ndaw yi ñoom mën nañ ci jàng ci ñoom waaw xam nga doom yi dañuy xëy di jàng bu ñëwee lañ jàng kës néew ku ci xam benn araf bu at mi deexee da nga am ñetti téeméeri baat juróom fukk juróom benn fukk juróom boo defee loolu laa ko jàng boo ko xam man caa jëf man caa wax te jàng moom bind bu tuuti xam-xam bu bari bind bu bari xam-xam bu néew bu ci xeeb dara bis bu doon jàng la waaw te loolu bu ñu ko defoon day sëkkal baax xam naa day jafe-jafe yam ci réew mi lépp day ñàkk a dégg diine rek la moom ñàkk a dégg diine la de wallaahi gis nga fii ne secteur boo dugg rek da ngay gis ni ñàkk a dégg diine dafa feeñ parce que léeg-léeg da ngay gis nit du sonn ci loo xam ni wallaahi maanaam mën naa ñàkk nga gis mu sobental loo xam ne loola rek yàlla sax daal baaxee yoon wi ay jàngalekat yoo xam ni jàngal lu bari ba xamuñu ñoom sax ñu ko jàngale xamuñu ñaata la gis nga suñu Sàmbay mii ñu bari gindi na leen suñu Xaadim Mbay conférence suñu Xaadim Mbàkke conférence gindi nañu bari mooy sama wasila man parce que borom sam waaw am na doom yoo xam ne sama mbokk la sëñ boo waaw sëñ boo waaw dina sama mbokk bu ko defee sëñ Daam Njaay mi fi nekkoon di biyeetekat yàlla may ko ikam macha allah ikam bu nga xam ne moom daanaka du la wax aw bind waaye fa muy jaar fa mu koy borom bind du ko dindi alxuraan du ko kooku dindi ak may la moon nee na booy tukki nanga géej jël sa mbuus ndox nag ci mbuus ma nga yem aw matu la xaw a rey jël sa mbuus sotti ci géej gi jaxasee ak moom bu ko dee dootu jeex nee na nag ku yor wopp suy bañ xorom bu dem ca marché ba naan kenn du lekk xorom baaxul déedéet yow koy xamal sa bañ xorom rek waaye xorom baax na yow laa jugut xam nga xeetu jàng yooyu dafa am solo ci nit xam nga nit ki comme ni ko sëñ Mamadou Rafaay Mbacke yàlla na fi yàgg te wér sama xarit boobu ni mu ko defee yeete gi muy yeete dalay yee ci wolof ba nga ne jar te da ngay bég sax ndax da koy ànd ak wax ji xorom joo xam toile daal yéen jëmm la yàlla fi yàgg maa ngi sax ngeen ñaanal ma ko baax lool si Ibrahima Mbacke yaakaar naa ñëpp a ngi koy ñaan 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 xam naa ñu ngi ci njeextaal jotaay bi sax waaye xam naa tey daal moom suñu xol sedd na yàlla na yàlla seral seen xol barke sëñ Tuubaa xam naa daal sëñ Mahamadan dañuy gën a dellu siwaat ci bis bi di gën a bàyyeelu xel nit ñi ndax fii ne kat téere bi ma doon waxtaane saraa bi fii ne boo ko xoolee tey daanaka tabaski warut kenn
ndax dafa wax ni li ngay jëndem tabaski su la wóoree ne di nga ko soxla ci at mi tabaski wóorul la kon tabaski wóorul kenn waaw mu la bàyyi la woon gaay waaw su ko defee kon la ciy desit mooy islam may na la bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waa Baol Média. sëñ Assane Thiam. waaw ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax de. Assane ñoo ngi lay fay waaye Thiam Thiam. di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di am kontaan ak mbégte bu baax a baax a baax. ci émission bi ana waa Darou Khoudoss. ñoo ngi leen doon teewlu soo ba léegi. jërëjëf Thiam jërëjëf. dégg nañ ci lool wax ji rafet na. macha allah. suñu xol sedd na ci guy. ana Baye Touba Fall. Baye Touba mi ngi fi mi ngi leen di nuyu bu baax a baax. ñu ngi koy ziar bu baax a baax. nuyul ma sëñ Ousmane Gueye moom. waaw mi ngi lay nuyu mi ngi lay dégg bu baax. siyaareel ma ko bu baax a baax a baax. macha allah maa ngi koy teewlu bu baax a baax ci groupe Soxna Kunta bi. jërëjëf jërëjëf. nuyu ma ko lu bëree bëri xam naa danañ gën nemmi konte sax. incha allah. bu soobee yàlla. ñoo ngi ñaanal suñu jëwriñ ji sëñ Mamadou Thiam. waaye bu baax a baax a baax a baax yal na yàlla dooli jàmm. amiin sëñ Assane. barke Sëriñ Touba waaw. ma ne. waaw sëñ Mamadou Thiam ñu ngi koy ñaanal suñu mbooloo mi yëpp yor na ci kawam barke sëñ Touba. ah. ma ne ñoo ngi ñaanal suñu mbokk ma sa mbokk ma sëñ Mamadou Thiam. sëñ ma ngoone waaw. waaw yal na ko yàlla xaaral àjjana barke Xaadimu waaw Mustafaa. ñun de duñ ko fàtte benn yoon. waaw ñun ñi di ko fàtte mukk. fu tool daal ñoo ngi koy ñaanal te di sàkku ñu di ko defal ñaani. waaw ñun ñii ci loolu lañ nekk Thiam wax dëgg yàlla Thiam. waaw yal na ko yàlla yokk ay leer. amiin barke borom Tuubaa Thiam. jégal ko ay rëccëti cam yëpp. jërëjëf sëñ Assane jërëjëf bëgg nañ lool barke Xaadimu Mustafaa. macha allah jërëjëf sëñ Assane bëgg nañ lool macha allah kontaan naa ci yéen bu baax. jërëjëf waaw yal na yàlla kontaan Thiam Thiam jërëjëf jërëjëf Thiam ñu ngi Baye Touba bu baax a baax Thiam jërëjëf dana ko dégg incha allah Thiam jërëjëf ndeysaan bokkum si ma ngoon a Thiam sëñ moom lan dañuy wax ni ñaari julit soppante li ma ci lay taala seen soppante ko kay dina la jël seen tex ëllëg te jotul dara ak seen jàmm yàlla dëgg la nga sa mbokkum julit ngeen sopp ko te yàlla tax te yàlla tax alhamdulilah day war ak texe alhamdulilah kon yàlla moom soxorut yàlla soxna tur lay yàlla ku laa biir la jërëjëf ñu ne yërmande jëm yërmande sama jaam ëpp na fuuf yërmande yaay di yërëm doom te yaay ku bëgg doom la dëgg la dëgg la waaye yërmande yàlla gën a yaatu leneen nag mu def lu metti waaye xamoon na daa gën waaw lu def daa gën jërëjëf Baye sëñ Ousmane xam naa ji jotal jotaay bi xam naa ñuy sant bokk yi nuyu bokk ñu bàyyi ci ginnaaw rek sëñ Maodo ñaan borom boutique Baye Sall Jaxate mañu dëkkal suñu soxna ma dikkal ci kër ga ak soxna di nuyu soxna Fatim Seck bu baax a baax Fatim Cissé ak soxna bu soxule ak soxna Mamadou Sakho suñu doom di nuyu sëñ Fallou Seck moom ak sëñ Diop Diagne ak soxna Ndiogolo soxna Fatim Baye Cissé Cheikh Diagne mooy woote nañ ci sa téléphone sax daa mel ne soxna Fatim Baye Cissé ñu ngi koy nuyu di nuyu soxna Awa Guèye soxna Ami Guèye ak soxna Ndeye Kumba di nuyu waa koñ ba ñëpp rek sëñ Sidi Diop ak mboolem waa koñ ba ñu bàyyi ñëpp ak sëñ Fall Sakho suñu mag di nuyu suñu xarit ba sëñ Moussa Sakho di ko ñaanal fan gudd wala ko wér barke Cheikh Moussa Karim di nuyu askanu Caaxo yëpp xam naa kon bàyyi sama ñu yox nga tàggoo waaw maanaam damay nuyu sama waa kër soxna Fatou Diop Mernar ak sama doom yi suñu àlla min ak suñu Fallou ak suñu Modou nuyu sama sët yooyu sama turandoo ak ñaar suñu Fall yi ak soxna Musli ak seen yaay Fatou Fall ak Maam Diarra Diagne ñëpp rek maa ngi nuyu ñëpp soxna may loo maa ngi nuyu ñëpp waaye suñu sama waa quartier yàlla dogal maa fay Iliman Dia léegi maa ngi di siyaar ñoom ñëpp di leen nuyu di leen gërëm ci njiital suñu Moustapha Fall ak Mbaye Diop ak ñoom Sam Guèye ak Maguette ak ñëpp rek waa quartier ba ak ala Mastambidu ñu leen nuyu bu baax suñu Gade Fall ak Modou gi ñoom ñu ngi leen nuyu bu baax di leen jaajëfal ñoom ñu ngi bàyyi xel mooy quartier boobu bi nga xam ne moo nekk soowu àll yi jàkkaarloo Ndiané jamono si Abdou Khadir la ko joxoon suñu Alamine Gueye suñu Alamine Gueye suñu Abdou Khadir moo ko joxoon mu dugg Firdawsi ma naan suñu Firdawsi gi ca diggante Taïf ak Kélél waaw Firdawsi ko lañ ko tuddee suñu Saliou moo joxoon suñu ñaaw Firdawsi gële ci yoon Daaru Musi moom itam suñu ñaaw moo ak suñu yàlla waaw ñetti Firdawsi yooyu yëpp ñu ak sëñ bi macha allah kon xam naa sëñ Saliou bëgg nañu wax dëgg waaw yàlla ndeysaan noonu la moom kay xam naa ni moom siyaare bi moom dañu koy tënk rek gannaaw Baye Ousmane tënk na moom képp koy déglu rajo bi daal macha allah moom ñu ngi lay bàyyi xel di la siyaare bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom tawféex di ñaan daal suñu borom déggloonu diine te nu yàgg koo teewe te suñu borom jàppandal gàtt yi ak li ci war lépp rek waaye daal ñu xam ne daal yenn coono yi daal jëru ko ndax fii nekk nii bu dee soxna soo xam ne moo teg borom këram pression ba tax mu lebi ko donte leb moom islam may naa ne su la wóoree ni maanaam da nga am loo fayee moom mën ngaa leb waaye nag li ci am solo mooy booy lebal gàtt bi ak la ci aju waaye dañuy bëgg moom la nga leen warlu lépp nga lebaale ko ci bis bi te fii ne nii
boo ne soxna yi doom yi taxaw ah nga da ngay fàtte sa bopp sax yow ngay fàtte sa bopp waaye nag yàlla na suñu borom jàppandi lépp rek ci barke Cheikhul Khadim nu yàgg koo teewe di siyaare waa kër gi ñëpp rek mas naa wax sama benn waaye day sëñ Saliou ne ko fekk mu ñu jub tabaski ni muy jàmba naa ma man de sëñ Sakho fi ne tabaski nii ma ne ko sa waay dara sa xel ma ne ko gis nga cin li boo xasee bax xàmmeetuñ ko rey xarum 500.000 ak kuñ sedd ndaw wallaahi dëgg la de xam nga mu tawaay mu ne pourtant ma dëgg la ma ne ko sama benn xarit suñ mbay baas suñ daara xam nga ko boo ne suñ tabaski mu ne il faut que ñu ni démb la woon barke sëñ Bamba waaw ñu ni moom bàyyi bu ñu xasee taal ba mu baax kiñ sedd ndaw wala ak rey xarum 500.000 xàmmeetuñ waaw ginnaaw boo taajee añ ma taaj añ loolu mooy kon loolu def ko teel tax rek waaw boo ma xasee sedd ci gàtt bi boo toggee ma togg biir du nett li wallaay biir du nett waaw léegi sëñ Saliou ak yàgg sëñ Mouhamadou bu baax bi sëñ Mouhamadou mooy borom émission bi waaye borom barab bi day doom ci man sëñ Modou Diop Thiat dig nit ku baax ku bëgg lu baax yàgg bëgg lu baax di Modou Salih macha allah te ñi mu ànd ak ci liggéey bi xam nga loolu la moroom ma la seet boo gisee seen yar seen teggin nga xam ni ko ñaar ñu ànd rek am na lu leen boole ñoo bokk bëgg gannaaw ñi muy liggéeyal bëgg moo leen boole ñu ñaan leen liggéey bi jëm ci kanam te fa ñu bëgg a yegg ñu yegg fa am la fa leen cet may leen wér ndax wér dafa baax ci dundu doomu aadama ak kattan ak man ak gudd fan ak mujj rafet dafa am solo am xéwal itam goo xam ne ndax yoon wi day yoonu jëf du yoonu wax yoonu jëf la murid dafa war a am ba mën a jëf boo amee nag mën a jëf lu ñëpp gis nga Alaaji Njóoga Kebe turam du fay fii mukk te moo ko jëf kon jëf moom daa ëpp doole ay wax kon nañ leen ñaanal ñu am bay jëf lii ab tàmbali la waaye ñaan leen mu kawe baag fu mu bëgg rakk la ci noonu ndax magam Oustaz Cheikh Diop daanaka benn lanu waajuram itam wax dëgg yàlla moom itam dañ daan daje ci jumaa ji di julli kër Sëñ Ceerno mu jàppoon ma lool yal na yàlla dooleel ko rek waajur na bokk Cheikh Ibrahima Sarr waajur ñoo bokk Cheikh Ibrahima Sarr yal na ko yàlla dooleel yal na ko yàlla dooleel rek fi bëgg a àggale liggéey bi daal mu àggale ko fa ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci kër gi rek techniciens yeeg animateurs yeeg ñëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah liggéey bi rafet na loolu Baye Ousmane suñu xool sedd na yal na yàlla solo seen xool jotaay bi nag moom jotaay mag ñi la mu jób du ko yëkkati teg ko suñu loxo waaye maa ngi leen di waatal suñu yàlla ak suñu coow yéen fi nekkal ba tax na ku ci am maanaam xalaat maanaam bu nu ci nekk émission bi ñëpp daal jubluñ ci du xam-xam du man du sañ-sañ waaye dañ jubluñ ci lu may labyrinthe rek te labyrinthe nag moom ñëpp la war waaw gis ñu may gis sax sant la sant la moo wuti xewal waaye mooy soxal xewal vendredi 7 octobre 1984 xutba bàyyi laat boobee daa méttoon mur yëpp ba yàlla dogal jumtukaay yi na gàññ di gopp nag jumtukaay yi di gopp nag di bay ci toolu borom Tuubaa yàlla na teewoon nag ñi ciy bay xam ne tool bi borom Tuubaa rek xam nga maanaam foofu Baye Ousmane Baye Abdou Diouf jànkat yàlla na ko yàlla dolli yërmande da caa amoon ak dégg ndax dani suñu laa dani ñu def ko ni ba ca Guinée mbaa ba ca Mali mu xool Guinée mu jox juróom mu nekk juróom-ñaar fukk mu nekk Mali muy juróom-ñaar fukk lépp muy kun léegi Baye Abdou Diouf daal ni juróom-ñaar fukki rajo dina fi ñëw te defoon naa ni fi mu nekk ni yaakaar naa yoonoo mi ngi ñëw te dana mat maanaam miim nga ca Mali noonu nga ca Guinée moo ñëw waaye bu ñu seetee itam ci yow xam ne tubarkalla sëñ daara nga Touba ci boppam garab ga si Moussa xam nga bànqaas ya bànqaas yi guddaayu 120 kilomètres guddaay mu carré 120 kilomètres carré maanaam bànqaas bu ne def na 120 kilomètres carré def na 120 kilomètres carré kon Touba la sëñ Fall loog suñu la waxoon xamuñu fu mu yem ñu ngi jaxaay jotaay bi waaw kon yal na yàlla defal seen i mbir defal suñuy mbir te defal suñuy poos dara barke borom Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa tuf bina wa xawina wa kundana wa hablana husnal xitaami rabbana wa zaliyan ala nabi wa sallim wax ji bi hajata kulli barke borom Tuubaa jërëjëf Baye Ousmane sant nañ baax kay jërëjëf macha allah jannati najja bihi Allahu nuuhan fi safinati wa jaawahu كف يا